Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Zoro sika yataya. Haumin bila amale. Zoro sika yataya. Haumin bila amale. Zoro sika yataya. Haumin bila bila amale. Te bonyu def suñu ñaan ci mbir yu moy. Moy sababia sababululen. Tabulan sukandiko yanguye sablulen tabulan sukandiko yanguye nafa inara aha matara bi khina nat lo boka lo wan borom lo loko khemem ya ay sakuye sababululen waaw tebulen sukandiko yanguye sablulen tebulen sukandiko sal gargene inna du'a asilahul mu'minin na ajal bulen ko xeb te di so gudi ya ak beccug ya sababululen tebulen sukandiko yanguye sablulen tebulen sukandiko sun gargane tasamuhu wa bi huquqin qawmi wa firatil di def ditit de fegal ci jeuf yi ak ritu ya sababululen tebulen sukandiko yanguye sablulen tebulen sukandiko gargane fa inna ab haakum khairun minas minas wadikum ñul ñul yi maam bu de ñul yalla di xam xam solo ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi umana'u nahjihi wa qadati alwiyatihi allahumma irda anna warda anhum ya rabbal alamin mbokki julidi ñu ngi len di nuyu di len ziar di len wacce sen wacce way di len yegge sen yegge way di ñaan yalla nangul nu suñu ñaan ci yeen ñaan yalla nangul nu sen ñaan ci sen ñaan ci nun lepp lu julit ñaan ci tam xariji ak fu mu ko meuna ñaané ak ku ko meuna ñaan yalla nako yalla nangul te muy yiw yalla yalla def jamm ci rew mi def ko ci rew julit yeb def ko ci dekk bi def ko ci defal ko wa dekk bi xamna amna ay kilifa yu fi tew ak ñu fi tewal bu ñu démé ba ci remerciement yi inshallah dinañu tuddu seen tour ci gor ak jigen tem bi ñu bëgg waxtane nak mu ngi tuddu ci arab mazahiru inhiraf ash-shabab an ad-din man al-mas'ul mana ndaw ñi jeng gi ñi jeng walis diine ken man len ci jeme ñom ñep daw uti pox daw uti mbex top baken ken nangotu ci kiliftef ken nangu ci deug ken jublu ci mag serigne cheikh neena mag ñi xalé yi ñaar lañu bañ mag ñi ak diine ji waaw parce que mag ñi ñom dañ leen di daw té amna xam xam bo xamni kenn duko jëli ci téré ci mak rek nga ko mëna jëlé Cheikh Al-Hadji Marik néna bari na luñ may nawé mak mu bax la waxtanal mu diggal mako rek ma def ko ma tax mak mat na bayyi ci am réew ñu né budé mak muy wax lu bax té diko diglé ci tobe ci tubab nak moy les phénomènes de l'abandon et la division déviation chez les jeunes la jeunesse à qui la faute légui tor bobu kan la xamna bu don lu bax ku ne man la mais comme safan la kan mo koy gaddu ak kan lañ koy yenn ndax parents yi la ndax école bi la
ndax diiné ji ci bopam la ndax daara yi la ndax denga mam turuqiyat at turuq sufiya parce que tariqa bu nek koko sos lamu ci djublu won bim koy sos boko sété fi mu nek ni lu ci bari raxna ndax liko nuru te du mom dafa bari te bari na kulay wo ci yalla bo ñewé bopam la lay won waaw way yalla ju raxul dara baretul fumu am yalla nañ ko yalla defal dañu ko laaj mom kilifa gogou ne ko wa ndaw ñi fakh jëm ci diine ji lo ci xam boko laajon nitu ordinaire def na xana contante mu ne dedet ndaw ñi fakh jëm ci diine ji lima ci xam moy titti ndax lañ leen wax bañu daw ñew fakh ñew ci diine ji buñ ko fa fekkul ken do muñu deppe ken dotul leen mëna delosi deg na ci ben anglais mu wax ni su jangon l'islam do retou kon du won toubi mais dafa toub ba pare doora jang l'islam ñu ne ko lutax mu ne li l'islam diglé gisuma ken ku koy def ah bu ko defé nak musiba yi ñu ngi tassaro ci réew mi wala ci réew yi nit ñangi wax ken déggul ken amatul roy way ken amatul model ku nek nak ak sa ni ngay toje sa bop ji nak motax am ñu définir l'éducation ñu ne moy action bo xamanteni exercée par les générations adultes sur celles qui n'ont pas encore mûr pour le développement social moy ñi nga xamni dem nañ bari ci te mak xamé xam xamé ñom ñoo wara yar ñi nga xamné xamé guñu mom kilifa gi wax ni jamono biñu tollu xalé yi rek ñoo mëna yar xalé yi comme ñom mais ben mak mënatu la yar xalé yi parce que dañu japp ni mak ñi sen jamono dafa wëy mu ne est ce que drogue bi xalé yi jëfëndiko mak ñi leen koy jox dedet sen morom yi ñoo leen koy jox kon lolou bu ko xalé yi réussiré danañ accomplir mission bu noble mais buñ ko échéguer rek musiba am ara tufana ahli al-gharb yadgha wa ahli al-sharq sadatuhum niyam in lam yatina nuh bi fulk ala al-sharq ala al-islam wa sharq salam alaykum salam wa rahmatullah bismillah jere ngeen jef ahlan wa sahlan tabarakallah neena bismillah mbeun mi ma gison muy dem ci jamono yent yalla nuh neena mu ko raw la gis yalla indi lon ñoon jamono jojje ku melni yent yalla nuh mu indi gal mu sawé ñoña waye ñun buñu amul ku nuh ci suñu jamono ngal l'islam ngal moy norien moy sharq fek nuh alaykum salam wa rahmatullah nuh ka shakhs nuh ka nabi nuh ka mursal koku weyna waye nuh en tant que missionnaire koku du fi jog bamuk kon likuli zamanin wa nuhuhu jamono bu nek ak nuham likuli makanin wa nuhuhu milya bu nek ak nuham likuli zamanin wa nuhuhu fa hawil an takuna anta nuh zamanik fa khel nek sa nuhu jamono waye bul jappani yalla limu digle won weyna naw bu ko defé al amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar kenn ku ci nek di digle yiw sekem katan di téré safan sekem katan waye nak pouvoir yi bokkuñu naw hadith ba moko sédélé moy ñi nga xamantene ay ulama wu lañu ñoñu wax lañu man waaw ñi nga xamni borom alal lañu ñoñu jëf lañu man ci alal mais état mo meuna wëñ loxo nit ne ko defal wala bayil kon
am nañu roy way ci diine ay roy way yonent yep roy way lañu sen histoire ken mënu ko jéxal yonent yalla muhammad nak jogati ñep leppam di roy way waaw kalimatuhu khatawatuhu dengamam sifatuhu manam waxam roy kay la jeufam roy kay la ay ngeegom budé dox roy kay la nimu nekk ak njabot ku bëgg xam noy nekk ak sa njabot roy kay la kon yonent bi model la bunu yalla waccel ci kaw suuf pour sunu lepp ñu nat ko ci mom sallallahu ta'ala alayhi wa sallam waye nak lamu as waxon ibnu jabal dafa tok ba yag ak yonent bi di ngal bab bi muneko loy muaz lan la muneko dama xamni nafiqi yi ñi dajel ñun amuñu xam xam amuñu alal waye borom xam xam yi ñew mujuk jamono nafiqi ya ñuy dajel li ñu yor ci alal li ñu yor ci xam xam ñu bëggal na lancer défi lolu lay metti lu fi ma tok ni ben way ne muaz mo sori gis gis tay américain occident en général liñu déplorer ci alal pour dengamam yak mission yonentibi ken xamul numu toll amna luñuy tuddé pédophilie ñom mais man agression sexuelle la ko tuddé ñu officialiser ko ci sen école yi à bas âge xalé bi fi mu amé ñaari at nañ ko won ci photo lan moy sexe bu amé ñenti at ñu jangal ko bu gëna xotal ñang mi bu amé juroom ñetti at ñu bayyi leen goor ak jigen sét ñom nuñu aborder sen situation ci ay ndaw bu amé fukki at ak ñaar nak ci lay doora jëfëndiko li ñuy tuddé rapport sexuel lepp ci à l'école américain yi génné ko imposé ko jamono bi wax ni amna ñaar fukki état ak juroom ñaar yo xamni d'accord nañu ci ñu doxal li nga xamanteni moy li légui lañ ma yonné ci demb ci ben mbir mu doy war ci Cameroun ñaari xalé yu gu goor ak ku jigen ay écolière lañu wala écolier lañu sori wuñu sax yalla dogal ñuy sey té duñu jëkër ak jabar ku jigen ke crise danel ko en plein débat mu faatu lolu mujj gu ñaw fofu la yam motax lepp lo xamni dafa safan la ci walu jëf wala muy safan ci walu wax lo dégg rek sentul lu ko gëna graw parce que ken waxatul deet ñu def ko ñu bayiko ken waxatul waw ñu def ko ken waxatul ñu def waw ñu nangu légui lan lañuy def moy xépp nañu bind bi leen yalla bind waye légui goor ñi dañuy nuru lu jigen ñi di nuru goor لعن الله المتشبهين من النساء من الرجال بالنساء والمتشبهات بالرجال نينا لولو موي جور لي ني تودي هوموسيكسياليتي نيوم تي سين خام خام دانيو واخ ني ادنا بي في اك 2050 دا نا باري اي نيت با كين دوتو في خاتي رواتينا افريك تي لولو دانيو تشويه الصوره الافريقيه للصوره الحقيقيه للافريقيه carte afrique lañu changer superficie biñ ko jox ëpp nako nombre d'habitants yi ñu leen jox matuko kan afrique mo gëna sous-peuplé ci continent yi ba paré ëpp ci superficie afrique ëpp na chine ci walu superficie 3 fois ëpp na europe 3 fois ci walu yaatu way ëpp amérique 3 fois ci walu yaatu way té li nga xamanténi mom lañu am ci ay nit lu néw la moy 1 milliard dégg mam bu tek 300 000 té Chine mu ngi ci 1 milliard 400 000
kon ben Chine rek mo upp Afrique ci ay nit way ci walu yaatu way Afrique lepp lu fi luy source naturel am Yalla jox na len ko ño upp alal Espagne upp alal degemam Angleterre upp alal France ben rew bu melni Namibie geejje man na fournir mbolam li Europe soxla ci aduna bi liñ soxla ci jeen mais ñu ko neub manu ñu len bayyi ñu exploiter ko démocratie RDC Congo limu am ci walu souf ci walu minerai walu nature nutrati comme man na fournir Afrique yépp waye dañ leen gëlemal ba liñ leen di won moy lu bon rek lañ leen di won ci Afrique mais duñ leen won dara ci lu bax ci Afrique kon yajibu ala shababina nena ndaw ñi warna ci ñom an la yuqallidu shabab al-gharb buñu roy mukk ndaw yu Europe ci tiaxan ak dengamam azoban moy sey ci seen jikko ñom amna ben qissa bu doy war Australie na xewi ben jige waxamaane bu tollu ci am soxna wax yaayam wa papam la ko wax indil ko ben xale bu jigeen mu ne ko ki la bëgg tak mu ne ko ki yena bokk bay mais sey xamuko bu ko ko wax mu indil ko benen xale bu jigeen mu ne ko ki yena bokk bay mais sey xamuko ba muy ñetti yoon mu jaxle ne nak kon bu topé li nu muy takké soxna dem ci yaayam diko ko tawat mu ne ko bu mu la naxari mom jurulo te xamuko mom xamul ni du sa bayte mom xamul lolu koku lañuy tuddé catastrophe familiale té lépp lo xaw Europe ñu diko dégg boko gëstu rek xam dugg na ci réew mi wala dugg na ci réew yi julit yi bu ko défé nak at-tafa'ul al-ijabi ma'a al-gharb d'accord wa ta'amul iqtisadi ma'a al-gharb d'accord wala bila zawban mais buñu sey nak ci seen jikko nous les africains dañu am ñaari complexe dañu am complexe nar am complexe tubab tubab yi ñoo ñu coloniser won imposer ñu sen langue di jëkënte afrique melni tan yu gis med pour ces dolen gëm lo len ni langue yi ci lañu wara mëna développer rew way yeen sen langue yi mënul dem fenn té lugha yi bi gën ci aduna moy al-lugha al-arabiyya parce que dafa am luñuy tuddé les langues sacrées alaykoum salam wa rahmatoullah bismillah langue yi nga xamni sacré la té yalla waccé diiné ci ñom ñett la moy al-lugha suryaniyya al-lugha al-ibraniyya wa al-lugha al-arabiyya al-lugha suryaniyya mom lañuy waxé ci al-janna mom la mam adama don waxé ay domam ak ay setam ñu diko waxanté ba ci yonté yalla Idriss ci la disparité légui xalé yu ndaw yi nga xamni ñoy doora juddu ñom yalla dana len dektal langue bobulé ñu diko wax ak seeni wajur té li gëna bari ci ñom duñ ko comprendre xalé bi bu bëggé naan nga déggé mu né mu dafa bëgg ndox naan waye su féké dafa am metti da ngay déggé mu né su fekkenteni dafa bëgg tojal da ngay jéggé mu né ro koku ci lugha syrianiya xalé bi mom lay waxé ba kéré muy xamé ci digënté bobu dina fi gis ci ay image lo xamanteni benn bu ci wajurum gisone ñibi barza parce que mom fawukaay la koy jappé té wajur bi bu ko gisé mu nek rawhan wala mu nek malaika ci yenn melo yi du ko mëna atal bañu ci joggé al-lugha al-ibraniya dal di ñew ci lañu waccé langu bani israël ah mam ibrahim alayhi salam waye lugha ibra nak moy bu yonté yalla musa ak yonté yalla yusuf yonenti yeb bo ci génné ñent langu bobu lañu ben waxé al-lugha al-arabiyya nak am ci ay garde fou yi nga xamné ñoy téyé langue ba kenn du ko yaq lu mat fuk ak ñaar wala ñaar fuk ak nangam wala fuk ak juroom ben yenen langue yi bo ci tuddu ñent lay am wala ñaar bu bare ba bare
lolou motax yalla imtahana al lughat kullaha deng mam fakhtara al lugha al arabiyya deng mam li nuzulil qur'an lolou motax al qur'an gën ci arab gën ci langi ndax ci lañu wacce al qur'an gën ci lugha yi ndax moy lughatul anbiya lughatu sayyidina muhammad amna sax ñuy jam hadith bi jangaleen arab ndax ñet moy lugha al qur'an moy sama lugha moy kalamu ahli janna fil janna al muhim wacce giñ ci wacce al qur'an taxna mu gën ci langi ndax mustafa sadiq al rafi'i dafa wax ni zallat al lugha al arabiyya dawlatan bila malik faja al qur'an wa kana sayyid al kalam neena lugha al arabiyya dafa wacce nek etat bu amul bour bu ko jité al qur'an ñew nak nek sayyid al kalam moko def sayyid al kalam motax lo bëgg wax ci benen langue mu am rakaka wala mu am tanafur koku ñi jang balagha dinañ ko xam moy lo xam ni soko bëgge répéter ak taqid soko bëgge répéter rek da ngay joom aha bu ko defé nak lugha bobu bi ci jëk genn ci ñom ci langue yoy moy al-lugha al-hindiya ba ca teggu moy lugha al-asiniya ba ca teggu moy lugha al-farisiya ya ci teggu nak mom lañuy tuddé la langue profane moy langue française allemande anglaise ila akhiri bu mujju ba mom lañuy tuddé la langue brite moy lughatu kham taw olof ak yenen yi ci aju yeb nga xamni dafa am quantité bo xamanteni ken xamul lu mu tollu ci ay source mais ken man ken def ken exploiter ko motax ci walu UNESCO ak walu Nations Unies langue yoyu yeex na fa dugg trop Senghor don na ci yëngatu ba am yu mu ci duggal ci la langue ci lughal wolofiya ay le teranga ak le jom ak la kersa ba tuba bi diko utiliser ndeysane bu ko defé nak lolu motax ken manul yengu ci diine te jangulo ken manul jang ci diine te jangulo al lugha al arabiyya bu ko defé nak lan moy ta'rif lin inhiraf ñu ne al inhiraf huwa al khuruj an al masar aw al tariq al salim moy ko xamni dafa bay dafa wacc yoon wa jaar ci ñal la wa te yoon moy yobbu nit fim bëgg dem mais ñal la du yobbu nit fim bëgg dem ta'rifu ñaarel ci l'inhiraf moy al inhiraf al khuluqi moy jikko ju wacc ba nit ki dootu ñuko xamé ak bayima moy al khuruj min al qawanin wad dawabit wal ma'ayir genn ci liñu tuddé loi genn ci liñu tuddé ay teunk teunk genn ci liñu tuddé natukay yo xamni société bi moko tek képp ku ci jaar ñu jappelé nit képp ku ko wacc ñu jappelé dof motax dof ci tarif bi gëna gatt moy ki nga xamni dafa wuté ak nit ñi déng maam ci liñu xam liñu xam ak liñu jëf té lolu néna buñ ko topé da fay xëtt liñu tuddé anzumul mujtama état yi ni ñi teurelé nosé ko day mujj yaqku ah bu ko defé nit ñi di jëfëndiko ay comportement yo xamni day mab kersa ba paré dakhonté jikko dakhonté ay qiyam ay valeur ak ay vertu bu ko defé résultat bi muy gëndé lepp lor lay doon ci képp ko xamanteni togo nga jëf jojulé lor yi du yam ci mom mais da fay ag ba ci société bi da fay ag ba ci usra bi da fay ag ba ci alam bi yépp troisième tarif bi définition ci walu l'inhiraf té moy ding mam déviation huwa sulukun sayyi'un aw zamimun moy comportement bu ñaaw bo xamni da fay génné ci ki ñi tuddé adolescent mu daldi indi nak ay lor yo xamni direct la wala indirect ci société bi ak ci jikko yi wala mu delu ci comme niko mohammed taban waxe bolis taban ci terem biñu tuddé ilmul jarima naha jere jef ilmul jarima ibu
mune ayu fi'lin aw ayu naw'in min sulukin wa mawqif yumkinu an ya'rida amrahu ala al mahkama wa yasduru fi hukm al qada'i bepp jef bepp wax bo xamanteni jar nañu garal ko ci justice pour ñu atté ko té fekk dafa wuté ak li nga xamanteni mom lañu mi non akay jerejeuf jerejeuf wala bëgg ilmun yatasabbabu min darar li masalih an nas ki mom yamul ci lor nit ñi mais dafa yef dafay lor seeni intérêt lolu mo tax contrefaçon l'islam bëgguko riba l'islam bëgguko carte itam l'islam bëgguko innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam risun min amali shaytan fajtanibuhu alaykum alaykum salam wa rahmatullah ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan bok na ci li lor masalihu nit ñi ak seeni intérêt ak société bi mu dal di jur nit ñi di ñuy tiit guddi ak beccëk amna quartier yo xamanteni ku fa tuddu do nelaw ya nga yaakar ni bala bërset ñu jël sa alal wala ñu gañ la amna benen vidéo bu ñu duggal télévision sax la ko gissé ben département bu nekk ci Sénégal di tawat agression yi ñi def jigen ñi kañ ca mujjé déclarer moy ko xamné dañ ko fekk ci négam mu ëmb ba paré ñu ray ko ñu né lolu amna ci ñom fukk ak ñaar ñuy ñaan jigen ñi ño ci gëna loru ñu ngi ñaan état yi ak borom cadeau yi ak borom xalaat di ñu jappalé leen ci bu jëkkon dañuy wax ni gatt lamiñ gatt tank dana taxa mucc waye mucc mom fu mu nekk ni yalla rek ko amé la najata minan nas wala rahata fi dunya neena nit ñi kenn mënul mucc ci ñom té aduna nof lay amu fi kon nak ku bëgg noppul ya son ku bëgg mucc ya son moytu nak mom dafa war defal la la war wax la nga xam so teede noppul waye so teede sax do noppul ndax sa xel du dal bokk na ci asbab yi nga xamni moy indi deviation moy am jot inna shababa wal faragha wad da'a mufsidatun lil mar'i ayy mafsada ni jang ibn duray di bo demé ding ko gis ci sharh bi am jot akuk naw deng mam noflay neena lu yak mako yak ndaw day xif waye du son koku philosophie seigne gagne fay la won ba Moussa di jangale mu na xale du son day xif ba mu mar waw du len may fuñ ñëk seen nak motax ku mënon yar la yalla yalla guddal fanam bu ko defé nak jot am jot baxul ñu ne barade bi bol bi ak bal bi xale yi teb yam ci ñett yoyu buñu ko tamé kenn du len mëna delosi parce que ndaw dund ñett étape la étape bu ndaw étape bu waxambaane ak étape bu mag ndaw ci lañuy jangé ci lañuy liggéeyé motax seigne babakar daf daan wax ni xalé bu amé fukki at bul doorati wajuram mu jigen ci kanamam ndax dotu ko faté bu amé ñaar fukki at bu la jëlé sa dara bul ko dakh ndax do ko jot bu amé fanwéré at nak ci lay maté goor ci walu carton lepp lu mu deful won ci age bobu bu ko beugé defat dotu ko man waye bu amé nak ñeen fukki at ci lay amé rujula maqam rujula ci la motax yonenté yépp age bobu la leen yalla yonni waye so amé juroom fukki at nak té barké gané ci wuko bo moy tur dotul gaawé ñew juroom ben fukki at na yalla rek nek soxlam ndax aduna raw nako ndaw gi raw nako dénga maam jigéen ñi raw nañ ko place raw nako waye dem ba nek mag nak bëgg déllu suwat di jëf jëfi ndaw ku tardé mo la tardel motax suñu goor ga yalla na yalla yok léram daf daan wax ni kala bay mbay daf daan wax ni kala genn rek la bu jëkke ci bop mu nigg mu ci bop waye massama kala gu jëkke ci bop ndax fi nga wara noppolo fofu ngay sonné té mak manul de mak manatul xalé xamagul motax andu ndaw ak xalé lolu takamuliya motalente la ci digeenti ñaar yoyule buñu yoon ni ñu yoon ni ndaw ñi buñu laaj xalaat ñu laaj mag ñi
bu ko defé nak bok na ci sabab yi indi inhiraf at tafakkuk al usari moy fami bo xamanteni dañu duñu soudé wu li tax duñu soubalé soudé wu nak ay conflit yu ndaw la ci kër gi ak ay jëf yu sew bok na ci ñak dana tax fami ñak soudé wu ndax fami dañuy faral père de famille ak mère de famille buñuy yëkëti nit dañuy yëkëti nit selon li mo ëppalé ci xalé yi waye ki gëna jup té amul ñaddërem koku duñ ko soralé sax ci seeni mbir té xam xam moy alal xam xam mom lañu soxla fi ci aduna mom lañu soxla al-akhirah wax nañ ni buñu démé al-akhirah ñi amul xam xam buñu duggé aljana dañuy laaj ñi nga xam ni ñoy borom xam xam nan lañuy def luñuy def lan lañu wara wax kon xam xam mom lañu soxla fi ci aduna mom lañu soxla ci al-akhirah yalla yonni wul ab yonent bo xamni xamaluko motax yonent yalla muhammad dem ba am ñeen fukki at yalla ne ko iqra bismi rabbik parce que li nga nara yanu teñ ba xam xam rek la ah motax ñom ñep ñu jël xam xam def ko muy nibras muy lampe lampe bo xamni ci ngay nito mo lay gindi ci sa aduna mo lay gindi sa alakhirah mo lay gindi ci say dekkendo mo lay gindi ci sa digeuntek sa borom mo lay gindi sa bop yow ci sa bop mata nit ki liñ ko jëk sant may al istilah ma allah subhanahu wa ta'ala jema yeweno ak boromam su yeweno ak boromam nak mu yeweno ak yonent bi ya bala yonent bi al qur'an amna sax ñuy jema laaj al qur'an ak yonent bi kan mo gën fekk ben harf ci alquran buñ doon nat ngeenel gi mu ngeenel ci yonent bi buñ bëgge ul lim buñ waxon milliard fois yonent bi mënul tollok araf wobulé ndax lutax alquran sifatun min sifatillah melaw yalla la yonent bi nak mindeef la alquran ken binduko waw alquran ken binduko waw melaw yalla la mu ngi melni ku ñew taxaw ci setu sa jëm di yow li na ci bir setu bi nek sa jëm ji genn rek la waye doom adam nak moy a'la tajallin li sifati al-ilahiyya fil kawn yalla feñu gi muy feñu yef yi mu bind yep doom adam mu ci gëna mag wa ta sayyid cheikh wax ni innal insana huwa al-ghaya fi tatallu'ihi ila ma wara'i at-tabi'a insan huwa an-najah buñu ne réussite doom adam akoy def وهو الاخفاق دوم ادم موي ايشيك دوم ادم موي نيك خير دوم ادم موي نيك شر دوم ادم موي نيك نافع موي كي جارين دوم ادم موي نيك كي لور كون كل ما في الكون يالا بين نكو للانسان سخر لكم السماوات والارض جميعا لكم ني نيا نيار لا نياري تسخير لا بودي تسخير التعريف كوكو يقتدي الشكر ولا يالا خمالي بوب نغا سانت waye budé tasxiru takrim koku da nga wara numu tudati allah astaghfirullah bu jekk bi moy da nga wara jamu yalla da nga wara wetal bu ñaaral bi da nga wara sante wala qad karamna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila kon yoy ñaar mo fi ne kon ñak ba ñak jeex ñak yalla ci gëna bon waye bo amé lu ne gañ ci andul ak njub negal ni amulo dara bu le yalla defale nga am njub ñakulo dara waye nit ñi ñaar lañu gëm ci li yalla bind wërsek xaaliss alal lool rek lañ ci soxla ah fo dege ñu ne bala jotaay be ubbi nañu xaar diw neewna lu muy doon borom xam xam ku ñu sant ci mbolo wala ñu sant ko ci liggey juma wala jakk da ngay deg ñu ne matériel bi yeb moko fournir way ki nga xamni masala yi gëna te moko décortiquer kenn diko tuddu dañu tollok jamono bo xamni xam xam dafa dégradé wu la dégradation des mœurs Ali ibn al-Madini ci sëriñ yi jangal Imam al-Bukhari la bok am ben sahabi bu deg ni amna ben hadith bo xamni mu ngoy set mokal nako ñu ñew fek ko ala firashil maut mu wax ni nañ ma yëkëti ma tok ndax waxi yonent bi kën du ko netti di tedd ñu dal di ko yëkëti mu jang hadith bi
ba paré daldi fatou pour won la ni ñom niñ fonké won yonenti bi ak niñ fonké won xam xam ni ci jamono bi niñ fonké dé borom xam xam ak niñ fonké dé diiné parce que dañ ko nat ci am am té xam xam mo gën am am fouf laaj nañ ko ben initial al hasan al basri né ko xam xam ak am am ban mo ci gën mu né xam xam mu né da fay gis ñi am xam xam ci ëttu buntu neegi borom alal yi lu bare bare té du gis borom alal yi ci buntu neegi ñi nga xamni dañu am xam xam mu né ko borom alal yi dañu am alal xam li ñu am borom xam xam yi am xam xam té xamuñu li ñu am haaw bokk na ci al jahlu rir rir mom grawul xeyna buñ la gindé rek nga xam waye ad dalal mo graw kokku day woor ko ne limu ne du deug waye ken duko ci meuna jele mata bi yalla ne yonent bi wajadaka dalan mané len a fofu du firi dal du firi rir de mufassirun yu bari dañ fi gak ad dal fofu moy garab go xamni famu nek ben la fa nga melni garab gogu ken xamula yalla neena ma fexé bañu xam la ñu ngi leen di dalal bu baax legi ma ngi won ci asbabul inhiraf jëlon nañ ci al faragh muy am jot ñu jël ci at tafakkuk al usari lool nak likoy indi ay sabab yu bari la wax nañ ci al faqr wal jahl wax nañ ci al fashal moy yoon jax moy échec dañu wax ni bo nekké borom kër nga juru sa dom yar ko ci siratal mustaqim ba mu mel na nga bëgg anta minan najihin waye bo bayé sa dom mu dem ba mag la nga bëgg ci mom amuloko soko yégué ak soko yegul fakun wahidan min al fashilin xamal ni yow da nga échec ñun nak échec liñ koy fiñ koy natte toujours moy ci alal ak ci examen nga def examen at mi lo ñu né diou def échec nga am projet denga mam pour liguey denga mam antoul ñu né dafa échec té échec deug deug moy al fashal ruhi taw échec sa digenté ak sa borom moy nga dundu ba dundu neex la nga dé dajé ak sa borom té amul lo ko wax ben xalé ngi ni jang ba diplôme yi ñu am yépp mu am ko am baccalauréat am licence am master am doctorat yalla dogal mu febar ci lalu febaram mu ne papam diplôme yi ma am yépp dama bëgg nga indil ma leen papa ji indil ko diplôme yi mu am yépp mu dal di ko ni diplôme yi yépp fexé nga bama am leen waye fexewlo lam adrus kalimatan min kitabillah janguma ben baat ci téré yalla bi mi alquran mu daldi joy joy yu metti mom papa ji xala bi ne ko wa suma dajé yalla ëlëk lan la koy wax daldi ne kër daldi fër daldi faatu kon koku signifier na ni wajuri ñoy responsable ci ni xalé yi mel ñoy premier responsable ci ni xalé yi mel kon wajur ñaar juroom ñaari at yu jëk yi daib waladak sab'an juroom ñaar yi ci digg bi adibhu sab'an juroom ñaar yu mujji yallimu suma jalil habla ala gharibi legi nak jangal ko bu amé ñaar fukki at ak ben nak lum wara mëna mel waccio nga ak mom li ci dess digëntem la ak boromam ak digëntem ak bopam amna ben dekk ci afrique dañ dan def bu wéru koor joté ñu invité ben imam pour mu lendi nafilal yalla dogal ñu invité ben imam pour mu nafilal len imam bi ne ci bu paré ñu jox ñok ko ndogu imam bi fi muy ndogo mu gis ni salle bi xaliss bu bare ngi ci kaw table ji te planté bi dafa ubu te ngelaw lam koy tassaré mu jël xaliss bi dajalé ko bu mu dajalo mu jël ben kamil bu nek ci bir armoire bi dal di ko duggal ci bir jabar ji ñew dal di ne andi jay
man xass bima tegon fi djel nañ ko te imam bi rek fi duggu gor gui nak waxuko ni waxuko ci dara diko dam xef su dajje ak mom bu jaaré ci mi mbedd mu jaar ci balé su dajje ak mom duko nuyu te suko imam bi nuyu duko fay imam bi yegg ne amna lum ko jappal waye mom comme yeugal yeugal ko yaramam ci dewen sa mu invite bat imam bi ndogu dal diko ni nege ni si dawde dafa am khalis buñu tegon ci table ji te gisuñu ko ba legi te yor ya fi dugon imam bi joy joy metti ñu laj ko loy joy mu dal di ne ragalon yaakaron na ni ne du tok ren ba dewen te janguñu fi alquran lol lay joy te yonent bi neena baytun lam yuqra fi alquran kama maqbaratun neena bepp nek buñ dul jang alquran mo xabru mok bamel ñoy haji isa ñu ngi lay nuy bax njay njay ah bu fekkon mon not ñew ci kawit bay ay wa kay jëk la xéer bepp nek buñ dul jang alquran mok bamel ñoyam gor ga nak dal di ko ni imam bal ñu aq wax deug yalla tuuma yiñ la tek reyna te fekk ci sunu ciagante rek la ci la fayé nit muy jangal wa kërëm alquran deeng ma domam yépp mu jine jang di jangal alquran mota bepp société bo xamanteni amul ñi amul arif amul alim dina xawa jafé pour ñu dem ñu né société bu nek ñu ngi koy nourir rek kër ko xamni dañ ko abandonné kenn deku ci kër ga lu fay dëkk ay jinax ay wundu ay unk ay mous ay microbe ila akhiri bepp société nak bu amul amir bil ma'ruf amul nahi anil munkar kuy diglé yiw ak di téré safane mu ngi melni kër go xamanteni dafa rap lo fay jëlé fièvre dana fa yomb tumu ranké dana fa yomb té luñu satti ñaari falay rawé kon kenn ku nek responsable nga ci fi nga tollu ak mi nga tollu ci jéma taxawé lu tollok déng mam sa taxaway alim bi amna taxaway té moy wax nit ñi al halal wal haram li yalla daganal ak li yalla aramal borom alal ji amna taxaway té moy dina génné azaka nak doyul parce que azaka yalla miskini ñoko mom mais ki nga wara dimbali do ko jox azaka da nga wara tib ci sa alal dal di ko wo waxtaan ak mom ci projet bo xamni yaakar na ni bu ci yengo dana mëna am teranga aduna ak alakhirah waye am sa nek milliardaire am sa ben mbok joko 5000 10000 nek li ci sama asaka juma don genné lol kèn duko def dang ko nan lo yaakar ni so ci yengo di nga mëna dem mune man de kuma dimbali won ci commerce wala man kuma dimbali won ci maraîchage wala kuma dimbali won ci nangam bu ko defé nak li tax lolou xawa rar moy njuba digu landi bari nak kuko def sa xaliss dootul delusi waye nak boko defale fuk du mu neew dana am ñett ñu ci réussir bokk na ci yi nga xamanteni moy indi inhiraf moy alal boko amé té ñorulo ñor goko mëna téyé dina la xir ci ñaar dina la xir ci def lu bon ma wax lu bon amna ben way ndeysane dafa bari won xaliss ba bokoy nuyu day jël tiabi auto yi jallale ko ci ndior bi di nuyu nit ñi chamuñ wala lolu waye mujuna buñ ko saraxul du lek lu nan yalla bëggul ku bew bakkar yépp yalla mën nako jéggalé ba mu dess bew waaw té lolu ci mbéw ci la bok mbéw nak bi ci gëna yémé moy bew tek ku amul dara alal dana jey nit mu bew xam dana jey nit mu bew doole dana jey nit mu bew té bo ci def rek yalla dal di la wër bala nga dé bok na ci inhiraf liko sabab té moy déviation xalé yi moy liñuy tuddé réseaux sociaux yi lune lañ ci génné lune lañ ci duggal lune lañ ci fégnal lune lañ ci wone bu jëkkon sax cinéma dañ dan wax ni un interdit au moins de 18 ans amna film yo xamni bo nekké ndaw doko sétane waye nak fi jamono tollu amatul luñuy neub waw amatul dara luñuy neub ndeysan xeyna xalé bi wax ko wala mu bañ ko wax mais dafa ni courant bi dafa wala defal le haut-parleur bi
Wow. Aw bi ngui dox amatul dara lu ñuy neub xolal xalé yi rer di collecter bañu ne salatu khairu min an-nawmi té xamulo xabla xamulo baad lolu catastrophe mënu ko raw dañu wax ni ku dal sonné ba mu jeex té la nga doon liggéey jurul lu jar ñegu sondel fert nga sa tax té al waqtu ka sayf in lam taqtulhu yaqtuluk néna waqtu jasila ben nga dog ko mbamu dog la waye demb ken mënu ko delo ci al amsi dabir ken mënu ko delo ci kon nit ku nek tayam la am tay nak kenn ku ne li nga wara def muy chaîne théâtre bo xamné da nga yegg pour jouer ce rôle bo waccé keneen ni yegg waye doto yegg ba mu mata philosophie biñu jangalé al jadaliya dañu wax ni la yastahimul insan fi an-nahr marratayn nit du fey ci dex ñaari yoon ndax yow jamono ba nga cey fey ak jamono bi ngoy netti benen nit nga dex ga tamit wala geej ga ba nga cey fey famu tollu won ak bi ngoy netti fenen la tollu wat moy dialectique waw al jadaliya koku point bu am solo la ci li ñi tuddé marxisme leninisme bismillah bok na ci qati'atur rahim moy dogu bok graw na graw go xamni nit ñi xamuñu ko batay waye yomb na ci nit ñi yombel go xamni ken xamul dayo ba yonent bi neena kuy dogu bok bu ñaané yalla duko nangu kuy dogu bok bu toge ci mbolo na ngeen juk bismillah dal gañi ba bari neena da nga gis ben fami ñu bokk ben salle bi yeb fess del ak ay nit ken do wax ak sa morom ken ku ne yaangi ci ben coin di am loy collecter lu bokul ak sa morom lu muy collecter neena ci lañuy nek ci ba beur set te duñu def lu jariñ nit duñu def lu len jariñ koku ku ci sax perte nga sa dundu te liñu tudde les phénomènes sociaux agna fo xamni yalla subhanahu mi ko wacce rek ma ci man dara warate manu ci dara gendarmerie manu ci dara police manu ci dara armée manu ci dara ñaan yalla di toroxlu rek yalla teggil nuko te ñaan dafa am tegguway bo de ñaan di lek lu lewul wala ngay ñaan di sol lu lewul wala ngay deug mam ñaan te do wax lu jup bo ñaané yalla duko nangu yonent bi neene ben waye ngi ni tukki ba yaramam feund ay yerem feund de nga mam leppam nek ciono mu yekati ñi ay loxom di wax nan ya rabbi ya rabbi yalla yow yalla limuy lek lewul limuy nan lewul limuy sel lewul ana yusajabu lahu koku ken nuñ koy nangul koku istifham bobul nafyu la ken duko nangul yangi deug de kenn ku ne mu ngi kepp ci ben coin ki ci telephoneam ki ci dengamam nek ci telephone television ki nek ci computer ki nek ci lenen kenn ku ci nek beug regal sa beug benen ba ci tegu moy al bi'a moy milieu l'individu est conditionné par son milieu kenn ku ne fi ngay dund ak ñi ngay dundal dañu am ci yow influence bu reey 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 tay wajuri li ñu def ci xalé bi muy yaayam ak papam ak maître biko jangal ak magam ak ay sœuram li ñu tabax ci mom juroom ñaari at bu gene ci mbedd mi ben xarit mën nako yaq mën nako dévier motax kenn ku nek na nga sét koy andal dom bu nek wajuram war na sét ki muy andal ndax lu lolou limu tabaxone takoy toj dafa am kuñuy tuddé Fudayl mu takka soxna am ak mom fukki at am ben xalé xaritam bu koy laaj a ñaar fukki at wa no def ci sesey bi mu ne ko mak sama soxna de am na ñaar fukki at ben yoon lañu mësa jotété mako toj mu ne ko ndax bima ko takké
goudi gi ñëk fanan daf ma ni dama ko tek loxo rek mu na ma deet nañu ñaan ñu ñaan ba paré mu na ko dafa am luma lay laaj koñ biñu dëkk ñan nga bëgg may jëflante ak ñoom ñuy ñëw ci man may ñëw ci ñoom koñ biñu dëkk ñan nga bëgg deng maam ma baña dem ci ñoom ñu baña ñëw ci man mu ne ko kër sangam akay seen jikko doyna ma kër sangam seen jikko doyna ma kër sangam seen jikko doyuma neena ci lañu ne ñaar fukki at deng maam masuma ko masu ñoo joté parce que dama dafa ma wax limu bëgg ma and ci ak mom mu wax ma limu bañ ma moytu ko motax ci walu dom amna luñuy tuddé violence biologique moy bi xalé bi nekké ci biiru yaayam ganégul aduna amna nuñu bëgg wajuri diko comporter wo moy so méré xalé bi day mer so bëggé xalé bi da fay bëgg so saga da ngay gis mom so méré mu mer action bo yëkëté loxo mu yëkëté loxo lépp lu wajur bi def takay def mom xalé bi ci yoyu jamono nak bëgguñu nga nek ku brutal bëgguñu nga nek ku yif bëgguñu nga nek ko xamni ko jafé nga néna sax sop nañu ngay nafilé ñaari rak bala nga jëflenté ak sa soxna rak bu mujj bi bo aggé ci sujjot wala ruko nga jang law anzalna waaw bo aggé ci al khaliqul bari'ul musawwir nga né sawwir li fi batni hadhihi al mar'a waladan salihan taqiyan wari'an man ya'buduka wa yuwahhiduka nepp no bëgg doom ji mel ko nga ñaan ko fofu ci sa jot bagulé fofu nak bu fa déparé mieux vaut prévenir que guérir ngay prévenir yalla mën na la jox doom jo xamné ci tané la waye do lek lu lew do sol lu lew do ñaan do saraxé do wax lu bax ah lolu dé bu xalé juddo mel na nga bëgg deng maam lo miracle lay don mazam iza ra'aytum man tardawna khuluquhu wa dinahu wa khuluquhu zawijuhu su ngeen gisee ni dinem doy len ak jikom na ngeen ko may soxna wa illa takun fitnatun wa fasadan kabir elegi nak duñu laaj jikko mais dañuy laaj lumuy liggey dañuy laaj lan la am comme bien te fek wursak ak alal bokkuñu waaw goor ga ñaan kat la am ku ñew diko tawat ne ko man awuma dara ma bëgg kuma jappalé maangi ni lu leen wax ko ci xéetu ñak mu ne ko ndax nanguga ma dagg sa benn baram joxal la million mu ne ko dedet mu ne ko sa benn bëtt million mu ne ko dedet wala sax fukki junni mu ne ko dedet mu tudd ñeenti cër ci yaramam pour jox ko bu nekk 50,000 mu ne ko dedet mu ne ko yow yaangi 200,000 wala yaangi 4,000,000 ba paré ne awuma dara kon nit ki moy modul xam liko yalla defal bay ko amul dara amul amna ben nit ndeysane yalla def ko wërsegal lol bu doon legi ñu ne auto bi limousine la mu taxaw ci buntu hôpital principal deng maam sahla ay dara ma ngi lay nuyu bax dama fekkon may wax yaay sangu jotaay bi ben xalé mu dugg ci hôpital bay genn di yek ci auto bi rek xalé bi intercepté ko waji gis xalé bi di xol auto bi diko wër mu daldi wacc ne ko dafa melni auto bi yem na la mu ne ko lol mu ne ko soko amone noy def mu ne ko xana tal rek di bané xoko jeex mu ne ko man demay borom auto bi ay ko salam wa rahmatullah mu ne ko gis nga man suma su fekkonté ne man nañu wéccé ma jox la auto bi te nga jox ma sa wër gi kon ma jox la auto bi legi tagok mom mu ne ko man yalla natone ma manuma tour ndox ludul ma ñew ci hôpital ñu laver ma manuma deb won ak ginaaw kër ludul fi lay ñew ñu dindil mako awma katan guma ko dindé kon suma xamone ni suma la joxé auto bi yalla jox ma sa wër gi kon ma jox la auto bi xana xone xalé bi liko yalla defal xamuko lool nak dalul xalé bi ñepp la dal waaw bo démé geej ñaar yeen kaye benen gal japp jeen nga né luma def yalla té fekk yalla amna lutax mu def ko waaw bu ngeen digalé tol tolam nangu sa tol nangul nga daldi wax ne luma def yalla fekk yalla deng mam ñaan gu teggu ci projet lay nangu te itam dalay fankhal safan dor la jox ndeysan
daf lay fankal sa fan dor la jox serigne babakar da fay tok di waxtan ba yag mu waxani jotaay bi lu fi ñaan lu fi way ñaan yalla dana ko nangu ben way dal di ne bobu ma ngi beugante ak ben xale bu jigen tak ko rek la bëgg yalla dogal waja dem ñu may ndaw sa mu am xel ñaar ci li gor gi wax ak li mu bëggoon waji ñi delu ci wat ci serigne babakar ne ko sunu jotaay yu kërok ba da nga waxon lu fi ñaan nit ñaan mu nangu ko te man lima doon ñaan nangul mu ne ko dedet demal nanguna waji gëna jaxlé waja tok alaykum salaam wa rahmatullah akay dairatu zad al musafir bi cheikhul khadim yalna yalla fay len seigne khaban fall jité ko waja dug auto daldi accident yam fa ñetti fan ci ginaaw seyba mu jël mu ñew ci seigne babu ko ay suma ko takkon mu ne ko lolo tax mané lawon sa ñaan nangul lolo ñi ñaan lu dañ ko dul xam waaw mais ñaan gudul nangul amul jeuker je faatu xam nga mom dafa jappé ni bu nekkon place waji moy faatu mu dal dina cey suma ko takkon waaw tuba bi amat nañu benen kor benen catastrophe bu ñu def moy amna dom bu tudde dévolé dom bi mu ngi melni caramel caramel xawmu ñu koy jaay ci bitigi wala lé dom bi ñaari jooni lay jar volé volé waaw non dévolé la gis dé dévolé la gis ah nang ko sétat bu baax dévolé la tudde d'accord kon baxna dama discussion dom bi dal non la tudde ñi né volé bi caramel la tollu bokay doora jël daf lay xir ci ndatu kan xamni danaka da ngay déssé waaw so démé ba continuer diko jël dalay xir ci ray nit man nga sax ray sa bop so démé ba diko jël nak bo dé jigen nga jël ko fokk nga teud ak gor bo dé gor nga teud nga jël ko fokk nga teud ak jigen té yeen ñaar kenn amu ci soxna yow amulo soxna mom amul jabar xana lolu moy encourager nit ñi ci moy yalla té mu ngi dugg Afrique motax tuba bi lepp luñu xamni da fay galankor jikko l'islam ci ndaw ñi taxaw na pour xex ak lolu gis nga dom bi boko gisé même bo xamul lu mu jariñ dang koy bëgg jënd ndax da fay rafet amna couleur yu violet amna yu jaune amna yu rouge amna yu verte da fay melni da fay ray légui nak dom bobu fi mu nekk ni mo tukal aduna bi dana yeungal yor dana la def dopage boko defé daf lay xirtal ci lo xamni mënuloko mais so démé ba sa yaram sedd mu galankor liñu tudé al ajz boko ni ci sax al fashal al kalawi insuffisance rénale dana la yobé ci lolu waw boko defé ñom buñ koy doora jël dañuy jappé ni aduna bi bal la bo xamni bu doon daanu dañ ko mëna aaw dana sabab am rat jildiya moy der lepp luy aju ci dermatologie dana fexé bañu nga bañ sa bop o li ñu bañ la yow yaay bañ sa bop ngir gatché dana len pousser ñuy sacc wala ñuy cambriolé wala ñuy douraté agression wala ñuy def la prostitution comme li waja waxon ci France mënuma len def des mauvais musulmans manuma len def ay catholique wala ay yever mais man na len def des mauvais musulmans ñu financer ko lu bari mu nek ci rew mi ay at te fek mission mo don détruire les enfants de l'islam moralement dengamam ak éthiquement ba paré kenn ku ci nek di pousser sa xarit pour diko influencer muy jëfëndiko lolu mais yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li tax mu yéme amul ben problème bu posé ci aduna loolu joxé na ci solution yonentou bi néna al mar'u ala dini khalilihi nit ku nek jikko xaritam lay yor kon fal yanzur ahadukum man yukhalil kenn ku néna xol kamuy xaritol waaw ñu wax ni ku bax te da nga te and ku bax waye ku bon te da nga te and ku bon amna sax ben mbok ndeysane un ancien détenu la
mais du julit mu wax ni wéru koor yu bari man mi ci ñi doglo julit la bok ak wéru koor yu bari ndax dina wax ni gis na wér wi joxé ci ay argument mbolo moko gis té mom du julit né dara du ci dëgg mais lolu mom lay lor julit bu féké dafa jëfëndiko ci lo xamni xamuko yalla dana ko ko jëgël mom mi nga xamanteni nak moko def ñaari bakkar yépp la ko yalla di togg waye nak na ngay gëstu na ngay jang na ngay diiso doomu adama ñetti étape la bu jëk bi muhasaba lañ koy tuddé bu ñaarël bi mushawara lañ koy tuddé bu ñettël bi munajat lañ koy tuddé al muhasaba moy ngay contrôler sa bop hasibu anfusakum qabla an tuhasabu kenn ku ne na contrôler bopam ba lañ ko régler ëlëk liggéey kat bi bu waccé da ngay dal di gis deureum bu nek limu am bu ko xamé ba nopi fu ngui koy duggal nonu ngay contrôler sa alal nonu nga wara contrôler sa bop gor ga wax ni tey ci ndox lañ ko sentu mais ci nit la gëné régler ci montre lañ ko sento way ci nit la gëné nit bu téyé régler rek dal di nexa jëflentel waye nit ko ëppuk nit nak koku safan ni safan rek lay jël waw bu ko défé nak mu dal di commencé nak ñi daw seeni parents xalé yi waxu ñu ci wajuri dara amna bis ben way ndaysan boutique bi la dan fanan moko luyé won bayyi kër magam ma laaj ko ne ko yow ngay tudd ci kaw comptoir bi di lal ay carton te sa nek sa kër nek ni munema yegg yi maye fajar di dag samay nelaw motax may fanan ci bit ci kaw carton yi xana koku mu ngi yalla ng koy mbugal te deewagul hein xolal lolou julli juromi minute nga lank ne def ko tudd ci ay carton mo la gënal nga def ko xolal lolou waaw wa ban souti rek bu ko defé nak ñu daw seen bayyi daw seen mbokk yi ak seen jégué ñalé ba mbir mi yobé len ci li ci tuddé suicide moy xaru taw té xaru bu féké jaxlé ko waral wala metti wala naqar bo xaro ba nopi ngay gëna jaxlé ci lay gëna yokku ndax fébar ñaar la amrad al qalbiyya يبدا مفعولها بعد الموت وامراض الجسديه دنگ مام ينتهي مفعولها عند الموت نينا فيبر يارام بو نيت كي ديو مو جيخ مي فيبر خول بو ديو لي تامبلي دا فلا يوبي سي گاوا مر يوبولا سي دي سوبيكو موتاخ گوردو سوبيكو گوردو خام فك نك سيغ بابكار وخه بارينا جاب ما ييب سيغ مولوجا گوردو خام فك gordu tit ba fen gordu du ñak ba sacc du soppeku du japp bayyi juroom ben la de yo xamni bo ci jappe man nga ci sowe kon mu ngok fen mom bakkar yeb buñu dajé rangalé len mo ci gëna graw ndax mom rek mo yëngal arsh ben fen mo gëna for fan wéri ndialo te jëw mo gëna for fen اشد من 30 زنيه جو مو غنا فور نيالو فان وير يون تي نيالو مو غنا فور فينكو غنا فور فان وير يون تي امنا ньо خامني سي لي ني دوندو توبا بي سي لي ني دوندو داجي جوروم نياري فان دي واخ ديف سيمينير ديف بن ليفري دنگ مام بيندي سي مو ما نيك 7 توم ليب بوكو ريجيمي سي نياري بات موي فينترلو seen ndaje yeb lol la amul ben ndaje tubab bo xamni pour yow lula jariñ la mais niñuy def ba dila jariño rek motax liñu jëk def ci afrique moy fexé séparer africain yi ñi ñu tuddelé ay originaire ñi ñu tuddelé ay xawma mutrici dal di def 4 commune goré ak dakar saint louis ak fan ak rifisque japp ni ñi ay citoyens français lañu yeen ñi ci dess nak c'est des citoyens ordinaires
te fekk djublu ñu ci lool lan lañ ci diviser pour régner farriq tasud motax la nar la waja wax la nangu nit ku ñuul ñuul moko jik so tubab tubab lo gourmet ngay don mais so nar nar lo pourogn ngay don kon nekkal nit ku ñuul rek nekkal nit ku ñuul bu ko defé nak état yi am nañ ci responsabilité pour sensibiliser nit ñi ak jël ay moyens yu ñu leen xexé pour li duggul ñu bañ mu dugg motax service frontérial nga xamni ño nek ci réew yi fiñu séparé wo kenn gënu leen sensible mission ndax lu ñuy téré fofu lay jaar lu ñuy téré fa lay jaar pour génn ah té ñikoy def fa suñu yéene bayiko xolal xalé yi dem ci geejgi téru buñu tëmbé ñu trouvé ko ñu dem fenen téfess gëp ay téru la té mënu ñu fexé bañ bayiko bis bu nek bu fekkonté ni téméri nit dañuy faatu bo légué gënal galté mbat Hadji Abdul Aziz néna dafa bëgg yéwé ko té itam mom wërga démé wu nonu ñu jox ko mu barkélu tuti Abdul Aziz ñu jox la nga barkélu tuti après ñu continuer légué bi wa iyyakum an ta'budu Allah tik fetal su ngeen xamulé tawhid du ngeen dañ di wëy la jël wa iyyakum an ta'budu Allah tik fetal su ngeen xamulé tawhid du ngeen dañ di wëy la jël wa tawhid ngi xam leen ko ndem bëgg ngeen xam ki leen bind mom leen wahdahu te du leen sonal xana jox su ngeen ñaké di wattu ji sa su ne di jéggal su ngeen toñé fu ngeen tollu muy bëggal هو الحي والقيوم لا شيء مثله قديم وباق وهو ديسك من نرل هو الحاكم محي مميت المدبر جميع أمور الخلق يالا موي أتى موي دوغال هو الملك المعبود لا شيء يعبد كجام كنين غير العلي كجامول هو البر ورب اللطيف بخلقه موي جيغاليت من شاء وكو نيه مبغل كو باخ ني واي عبد العزيز عبد العزيز واي فال واي واي كو باخ ني ييغ كو باخ هو البر والرب اللطيف بخلقه بور يا الله والله موي جيغال غاتاب ما كوكو نيه مبغل نين خامني احوال العباد جميعا ففي تدري كما شاء بلا علل لولي كو صوب لا بود موم رك مودي ام xamal len ma yeen ñi kan ci moy dindi lam amal wala waladun la walidun la sharika la amul nenn tam li moko wax du ku ñuy manal shahada bay sine wa qul i'malu qala al-aziz ilahuna ku japp jenen wax غير هذا خلم ديول كو داف دي مونال ياو خمغا خيل دي دو مانال سبب كنن لوي باكو ساكول كولاي خلال نغن سيتو سانال نيت باخام فلا بايكو فمن مني انتمنا ريم لنا كوي ورال نغن سيتو سانال نيت باخام فلا بايكو فمن مني انتمنا ريم لنا كوي ورال خنا رير مولانا العلي اجيب النجي فسبحان من في الخلق ما شاء او فعل نغي وتري اد السبب لولو جادول على الغير الدام ابجام لولو اللي خلول تواضع وغض الطرف عن هذه الدنا تنل كل ما تهوى وينواغ يودمل
bul gestu bul deglo ci ko xamne mom demul xana na ra tok xepelu yow bul ko nek boyal wala tahsaban ya khillu annaka gan nga ken gannaaw bum la wore an umraka jeexagul dafa ci sa xel fo tollu annaka rahilun ilay bila shakk ndagam man nga raw dawal fa hal gharraka al imal ngay fogg ni do fi jog xamal yow bu wer an al ali ken ci nun xamul shahaja bay simaline يا رب العباد الله يا قوم تسلموا من هواد بس بو خامني كين دو تيان ابل لا اله الا الله يا رب العباد الله يا قوم تسلموا من هواد بس بو خامني كين دو تيان ابل شهودك يوم الجمع يا خل نيو سيير محامي كنوي سيجب خرد دق سلالال وأعمالكم يا أيها الناس حاسبوا بغم لتبون ينتوب وليمو لغن دفل وأكرمكم أتقاكم وقال ربنا كما جاء في ذكر الحكيم مومخ الألل دجر دمالو فتقوا لتسلموا تنين خمني فالانساب تسلف تكيول شرح جبل عيسين تجدد دمبالو فتقوا لتسلموا تنين خمني فالانساب تسلف تكيول جسنا في مول وخمني يركو في جادول ثم جدو باخ وخلان تلان موكو في تغل مويلان modi nuyo goor jigen ken ku nak jox yaran sa morom nañ xamni daliko yonul ah rab sa turno mom waxo nema li nga may dimbali ci way moy fo dem waxal mako fa fo dem rek waxal mako ñaar la dafa am inni am wa innani mu def ko leppam ci bir nak waaw al khitab al arabi humana waxu arab mu jëm ci nit ñetti degeere la amna ku ñuy tudde khali zihni amna ku ñuy tudde mutaraddid amna ku ñuy tudde munkir ki ngay waxal bu fekke li ngay wax xamu ci dara koku jarul ngay indi ben adat min adabati tawkid قال فلان واو واي بو فكه موم داي دنگي دنگي ناخ لي غاي واخ دغ لا ولا دو دغ غا اندي بن واني وانني بو فكه كي غاي واخال فلاي ويدي ناك غا اندي ñar ba ñet اللهم صل على محمد وسلم واني واني بسم الله نصي ابتدي ilaykum ibadallahi turandi def nigel li la bëgg di xam xam rek ak wa innani bi bismi mawlana al-ali al-azli abda bi nadi hada tay ko ñaan mu matal sharhaja bay sine di ngeen deye ak rabbakum yawman fayasalukum amma fa'altum taji wakhrina yaw fagarul la tarju ba'd kuffaran akhi bu doyul ku wax ni julit la ko ke yalla moko doyul la tarju waaw xam borom xam xam yaangi yengude degal degal keet mom lam wax hein lumu ko waxe yalla way ma wona ni yalla ko yalla wona ganaw ya kana ni yegal mu xumbu de hein hada al hadith la tagoni de shafi'ana bi subhana
امير وصل درت يا قدري والعمال قال بير لك دي اك تور دي اك ناني دي لب دغانول دي نين داجي ربكم يوما فيسالكم ما فعلتم تجي وخرين يا فغرل لا تديو بالكم فارنا خيب ديول ku wax ni julit la ko ke ñulitam ko doyul ne len ki may laaj nanan la def ba nek ku bax xana mu teet bepp mir mo xamni day ayibal la bal xolam bëgg ñepp lillahi muhtasiban di jox nit ku ko dog fum tollu tey ku bigal yaatal denam teet yi muñ fum tollu tey baña toñ وتوجه مبالك لوجه الله ترفتل تين برايم على خير الخلق شافعنا صبرا وصفحا وعفوا نيم وخلما للمام ابن سوني ملي فهو رب العرش يادي كباخ بلتهي بليق يوين واني دق دمال ديلين سانت وباخ دي سانت عبد العزيز اغني مهندل dafa am délégation yo xamni ay kilifa lañu ba fari kilifa yabal len ñu exi fekk ma ci waxtan mënuma len présenter délégation bi moy bu cheikh seyd ahmed tidiane si al maktoum haji malik jité bi jité ko and ak abdul aziz fall ñu téwal fi ñoñu ñep docteur al hadji ibrahim massane nek docteur en d'état ci ilm al asar muy archéologie xawma ci arabisan yi ko am diplôme bobu mo ngi ni tok simple lol yaru lol di borom xam xam lol andak numu tire ci aline badar cham di rakam momit di borom xam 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 xama majji ci li ñi tuddé agronomie ak science ñoñu wax deug yalla kenn mënu fi wax luñu xamul waye wétali jotaay ak dundal xam xam mo leen yëkëti ñu bokk ak ñom ci groupe bu ñuy tuddé les anciens du Maroc manam ñi jàngé Maroc de 60 à nos jours ño formé ben groupe WhatsApp té lañu bok mom mi moy le coordinateur am benen groupe bu ñuy tuddé Sopey Maktoum ñom ñew nañ fi ci suba indi sen teranga ba ci ñi nek bitim rew amna kuma yonne teranga ci WhatsApp mu nga Italie wala mu nga Amérique waatu yalla ñoo ñepp kenn mënu leen baña sante waye waxtaan yu dafa nek ci digg bi xamna buñu démé ba ci kanam jox tam sir diom cheikh tidiane diom waye bala lolou mu agalé touti rek lu bon bon ñi ñëwone pour waxtaan wi mëna am luñu dégg ci waxtaan wi waxon na ni tubaab yi dañu ñuy imposer sen civilisation ak sen culture ñun tamit war nañu am ño xamantene dañuy taxaw lank carré ne duñu ko def ñooñu nak lañu manké cheikh anta diop bokon na ci ñi doon xex tuba bi bañu ñu note wax ni bu len nangu ngeen di ay olof ay nit ñew ci kaw gi keen deggu fa tuba bi ñuy wax ak yeen ay tuba te degg nañ olof comme yeen nañu len di wax ay olof yi ngeen namp ndax luñu mëna wax ci tuba mën nañ ko wax ci olof ma wax ni ñun nit ñu ñul ñi ñaari galankor lañu am complexe nar ak complexe tuba complexe nar bi moy fuñu xeye nan wéru feñ na ca mak wéru feñ na Maroc wéru feñ na fu mëna doon mais do dig ben nar bu julli ci wéru feñ ci Afrique kon dafa melni kon wéri day ñaari wér wéru africain yi ak wéru nar yi te fekk wér ben rek la hadithul quray bi ñep jang nañ ko wala ñu bari gis nañ ko ci muy ci imam muwatta imam malik moy likuli qutrin sawmuhu gox bu nek ak sen kor kon fune man nga wor ci sa asaman liñu tuddé les fuseaux horaires makka buñu rer ñun duñu rer buñu tedde ñun duñu tedd buñu ndek di lutax ñuy aju ci ñom man fekk na ben nar di tux cigarette ci kaaba gi wëru ci kaaba gi man dama am rab yo xamni suma gisé ku def lul non te waxuma lako duma am jam ma dem bay passé te nar bi mu ngi ñaari nar lañ ki policier la ki civil la maneko in hadha as-sani' la yaliq bi hadha al-makan mutab maneko at-tadkhin fi al-masjid dafa rus ba dafa fay cigarette bi te ni mako jange lako jange
motax ñom bo gisé ñu né bo dukul makka bo démé na nga bari loy wër kaaba ga mais ñom dañ ko min ba bokay wër sax ay réel la leen di def ñom liñu sant ci ñom moy ñu bari luñuy nafila buñu né makka ñu né eskay té makka dëkk la buñu né arab ñu né eskay té arab langue la il faut ñu xamé alquran ak arabiya ak ñu xamé yonent bi ak nar ken roy lo ñun nar yonent bi lañu roy lo waaw walakum fi rasulillahi uswatun hasana la yalla wax waxul kenen waxul asan de waxul mutrati kenen walakum fi rasulillahi uswatun hasana bu ngeen bëgge roy yonent bi doyna ci seuk bu ngeen bëgge xam alquran doyna ci seuk fihi naba'u ma qablakum wa hukmu ma baynakum wa khabaru ma ba'dakum lu ngeen soxali ci passé mu ngi ci biir lu ngeen bëgg jëflenti seen digënté mu ngi ci biir lu ngeen yaakar ëlëk pour découverte mu ngi ci biir té yalla jàngal nako yonent bi ci suratul qad iqra bismi rabbik iqra bismi rabbik bëpp xam xam bu nit wara xam yalla jàngal nako ci yonent bi iqra bismi rabbik tawhid daliduko loy def nang ko wax ci sa turu borom tawhidul uluhiyya tawhidur rububiyya tawhidus sifat wal asma alladhi khalaq lepp luy créature ak création duguna fofu yalla xamal nako yonent bi khalaqa al insan lepp luy science naturelle ak medicine yalla xamal nako yonent bi allama al insan bil qalam literature linguistique lepp luñu bind de gauche à droite de droite à gauche yalla xamal nako yonent bi allama al insan ma lam ya'lam lepp luy découverte scientifique morale politique ba aduna tukki yonent bi yalla xamal nako motax yonent bi deg na langue yep mais arab lañ ko wax lo motax nit masul ñew ne di wax ak mom di bour wala ngay kilifa wala ngay envoyé spécial muy lacc lu mu wax dalay deglu ba nga paré ak langue bo wax ak mom mu ne ki koy tontu waxal ak mom ci arab ina anzalnahu bi lisanin arabiyyin mubin bu ko defé nak xam ko te amul xam ko te ñak ko te xamuloko deng mam moko gën nit day xam lu mu am yalla moñu wacc ci kaw suuf ñun ñep ñuy bani adam mu def ci ñom nit ñi ñuul nit ñi wex ak yenen nit ak yenen de kenn ku ne li ngay gëne sa morom boy sangu do ko sun moy at taqwa inna akramakum indallahi atqakum aw bu ko defé lolu fokk ñu bay ci xel bu baaxa baaxa baax yi ma wax sank ci tuba bi ni ñuy naxé ci comprimé yi diñu ko naxé ci yenen yi pourtant am nañu ñun comprimé yu ko gëna efficace gis nga attention bi ñi wax jëlal gerté kemb nga jël kasu ataya nga def ko ci ndox xoj ko ba mu yabbi nga nan ko fu mu fekk tension fa la koy bayyi mais tuba bi dañ lay jema gem lo ne la xamo dose bek nang ñuy luy suñu yon ci dose nit kay faju la bëgg faju nak ki koy def wër la bëgg yow dom bi lay faj France lañ koy défaré mu ngi tuddu dévoilé waye man dom bi may faj fi lañ koy gassé ci alup kañ mu ngi tuddu senjeñ wala nebeday wala lay dur té li tuba bi gis ci domam bobu man mom lay gis sama dom sama garab kon différence bi fan la bañu jappé ni ngeenel li ci alwani la bok ci mana ki wex ki ñuul nekul fofu Ata ibn Abi Rabah borom xam xam bu mag la mom lañu tuddé khalifatu ibn Abbas yalla dogal mu nek medina nek ku gatt nek nit ku ñuul kawar gi dafa semb du peñew waye luñuy laacc ci masal mom lañ koy laacc Sulayman ibn Abd al-Malik dal di ñew medina dafa bëgg waxtaan ak nit ci xam xam ki fi raw ci ki nu tudde ci Makka medina ñu yob ko ci Ata mu gis ko muy nit ku ñuul gis ko mu gatt gis ko karaw gi suxum gis mais fan la mujjé bam waxtaan ak mom ba paré daf ni len yeen wa medina Ata lan la ci yeen ñu ne ko mu ngi melni médicament kenn du xam njariñam ludul boko ñaké waaw mu ngi melni ndox kenn du xam njariñam ludul bo maré teyé ko ci ay qualitém té nit ku ñul la té ginaaw Ibn Abbas kenn xamul ku ko raw waaw bu ko défé yoyu il faut ko complexe yoyu nit ñi dindiko waaw ñi dindiko ndaysan dayo am professeur bu ñuy jangal ba yag mu né sami'na anna hunaka fi afriqa unasun ya'kulun luhun bashar ma yëkëti sama loxo mu ne am na ci afrique ñuy lekk nit ma yëkëti sama loxo mu ne ko ayna yujadu haulaay albashar fi afriqia bitahdid mu ne ma la almuhim la arif walakin
sahih manako dedet muné xawmako way wirna manako wirul manako xana xamone ñun afrique deg nañu né yeen naari da ngeen di lek nit ñom tubab yi ñokoy def pour dawlo ñi nga xamné ay duat lañu pour ñu tassaré dinal islam ci afrique lolu mo doon cause bi mais luhumul bashar amul ku koy lek amna sax mais duma ko nangu muy tilimal deru africain yi manako nak dina dem ambassade dem ci ministère pour li nga wax nga justifier ko mais dafa mujjidi balu ak ah ala yamud wat def dan wax ni duma nek jaamu téré moy lan lo gi ci téré defen deug la parce que ñom ni nek nar non lañuy joomé waaw nek jaamu téré nak moy lo gis ñu bind nga defen deug la ma wax ni bima ko jangé pourtant ñun amnañu laaj amnañu dakar tamru hind xolal dakar ñu ko tudde tamru hind ci arab mana tandarma ji jëge end tay wa end suñu ko bëgge afrique lañu ñëw pour am ko lolu moy qalbul haqa'iq yalla moy defé nonu wa dakar amnañu ko amnañu xorom palle amnañu isken jebir moy ginger amnañu jar amnañu buy amnañ lay dor amnañu nana amnañ yi yeb ben bu ci nek lu muy fajj gor gu mbay mu ndaw sen ci yof daf dan wax ni garab gu sax ci yof xamna lu muy jeriñ bamu dess tamaté yalla def mu faatu ci njal benu nawet ben kamaté sax ci bamelam dal diko mur ba bamel bi feñul mag ñi dal dina ki le taxone xamul lu bana lu tamaté di jeriñ ndax daf ko yir tamaté daf ko yir pour wan la ni yalla ma yow lepp buma la waxone tuba bi liñuy déplorer ci alal pour lo xamanteni day détruire l'Afrique doko nangou ñom tuba bi danañu gaspiller ci tiyaratul mukhadirat alalamiya 321 milliards dollars at mu nek ci drogue danañu déplorer liñuy tuddé sangara ak liñ koy jaay ak liñ ciy génné 1600 milliards dollars ci at mu nek danañu génné ci comme asliha ay nganaay ci alam bi lu tollok 100 milliards dollars par at liñuy tuddé daara muy la prostitution danañ ci féré 400 milliards par at liñuy tuddé qumar muy bouré wala PMI wala carte danañ ci féré 110 milliards dollars par at or ak urus danañ ci déplorer 100 milliards dollars par at liñuy tuddé al'ab computer muy jeu de hasard danañ ci féré 54 milliards dollars at mu nek islam taxaw nak pour contrecarrer né yoon wi du yoon bu baax ñom nak ñu far dal dina l'islam du diiné bu baax assane ci yalla ko yalla yeureum keur bay ñass dama ko mësa dégg mu wax lu am solo néna dafa am ci Angleterre mu defa def conférence ben tubab dal di ko né l'islam nix goot baxul munako lutax munako dama gis ben julit nan ba mandi di taxawalu ci metti munako l'islam ñaata julit la mat nañu 1 milliard wa lu ben julit def nga bëgg ci condamné julit yi ci aduna bëpp munako ñaata clochard man baat bobu France la ko comprendre clochard ay nit lañ yo xamné amuñu fuñu dëkk amuñu fuñu fanan sangara lañuy ngégenayo fuñu tok rek boutel baangi sen wet amone na ci ben xarit buñu wax Alphonse ma diko laaj lula xir ci li munema dama amone ben ngoro ndaw so worma legui deception bobu la atul mom la bëgg safara sangar fekk bu man diteli res rek problème bi ñëwaat mota sangara ak drogue du fa ciono boko jëlé ci jamono bi ngui koy jël dina la melni lula fexal waye buy dal ngay am problème l'islam rek moy safara nit waaw bu ko defé nak kon war nañu contrôler ndaw ñi contrôler li ñuy lek contrôler li ñuy naan contrôler fi ñuy teud ak ñi ñi andal waaw bu ko defé lepp lu mënul nek l'islam xamuko impossible l'islam xamuko l'islam jëm la xam ومن اجتهد فأصاب فله أجران ومن اجتهد فأخطأ فله أجر واحد
ku gor gorlu yalla defal la réussir ci gor gorlu ga nga am ñaari fay di nga am payu gor gorlu gi ak payu li nga def te mu juk ay nit man ko roy sen ginaaw ku gor gorlu nak li nga don gor gorlu jubadi yalla dana la fay seyene innamal a'malu binniyat kon perte amu ci bu ko defé nak néna bu jëkkon magni buñu tolo ci nampal dañuy jox sen dom wène bolé ko tur yalla bismillah nangam ya latif ya latif muy namp nga diko wax yalla dafa buñu amé dom jo dana nek waliyu wala mu nek borom xam xam wala mu nek alim wala mu nek faqih légui nak buñuy nampal suñuy dom dañ leen koy jox pour ñu nelaw lolu motax ñun suñu xéet yépp dañuy nelaw al ummatu annamiya ah xolal lolu xéet wuy nelaw numuy dabé ken lolu mo ci nek bu ko defé mu'azzamun nisaa'i al-yawm yardana atfaluhunna bi niyyati an yanamu lizalika ghaaba 'anhum ruhul yaqaza liñuy tuddé vigilance dotul am ci xalé yi liñuy tuddé nuhur muy de nga mam s'élever dotul am ci xet na'imin wal ummatu na'ima ay nelaw kat liñuy jur wo ak xet wuy nelaw wallahi baxul tubab dal li señ tuba wax rek mo ci ne neena ñaar la xam la roy ci ñom la gis naw ko ci ñom moy fo tok mu set lo wax bind ko ak xet nak mom ñonu ci raw parce que potuna bo xamni dafa tak tay ci suba bala nga ko soxla wa bala nga ko raxas muy nga diko soxla wat ëlëk lolu fi rek la ko gis amna xalé bu jigen bu mu bokku nan classe mu invité ma sen kër bama fa démé won na ma ben casse bo xamni 25 ans la casse bi am mune ma sama yaay bagage yi ko yébé won bu muy sey ci casse bi ci la bok lolu sénégal ko fi man dafa né amna ben famille bu nekkon teungej bokku na ci sen yar buñu xéyé xalé yépp dañ leen di jox nen bobu nak nang ko garder ba timis boy teud nga delosiko bu nen bi tojul rek yow mucc nga waye bu nen bi teje dañ lay dor xalé yi garder nen bi dina len doy seuk liggey pour jema def len ba di wax lenen xolal bo façon yar xolal bo façon yar waye ku ci sa nen toj am nga problème bu ko defé nak ñu tax tout ci mazahirul inhiraf al inhiraf al uzuf an dirasa wa i'tibariha akhir awliyatish shabab moy jeng gi ñu jeng walis jang jappene moy li mujjete mo wara jitu awluma yajibu ala al mukallaf tashihu imanihi suma ma'rifatu ma yuslihu bi fard 'aini dom adama li jitu ci mom mu gem yalla bu ko xamé wonopi nak jema geestu nak mu yewenale ay faratam bari na ku kalawu sol gram bubu ñu nan exi bayil ñu ko mu ñew bu jullem yaqul bi ko meena defar xamul qabla xamul ba'da xamul farata xamul nafila té pour sa mbolon ko top xolal lolou istabara alladhina tabau min alladhina tubu wa ra'u al'azab wa taqatta'a bihim al'asbab yalla neena bis penc di nga gis ko xani mbolo ko top diko pogné nan ko li ñu dal yaanu ko yobbe yaanu waxon li yaanu defon li yaanu defé nangam ah budé iblis nak mo len ikhsu fiha wala tukallimuni nur len ci bir safara bu len ma wax lo ndax am ngeen amon ngeen ay xel de nga mam ma sant len ngeen def ko yalla sant len ngeen bayyi kon nak tay paygi moy sawara nur len ci safara kon am mak mu bax mu xel mu refet ngay disok mom moy point bu ñaarel bi wax nañ muhasaba legi ñu ngi ci mushawara wa shayirhum fil amri ah wa iza azamta fatawakkal bu ñettel bi moy munajat ko ko digeenti jambil ak boromam so deme be tan ni nak yalla rek mo lay mat wetel ah laqad khalawtu ma al habib wa baynana sirrun araq min an nasim iza sara xolal lolou ibn al farid waaw mais koku ken du ci tambale waaw ken du ci tambale al mukhalafatul marwiya wa taaddi ala qawanin al dawla neno jiyo gi ndaw ñi di jiyo li ñi tuddé ay loi yo xamni dañ ko teural ci état yi koku moy feñ na ci bokk na ci al idman ala taati al khumur dinan sangara guddek beccëk suba ngon ak di xatal nit ñi fo genn ñu agresser la ben muy agression verbale wala muy agression physique wala muy agression comportementale wala muy agression sentimentale silencieuse koku nak mag ñi ñoko mom gis luy yaqku nga mëna wax pour mu défaru nga ne pat yonent bi ni asakitu anil haqq shaytanun akhras ki fekk deug mu nopi ci koku shaytané bu mumala yalla ñu ci yalla mussal ba ca teggu moy su'u ta'amul ma'al akharin ni ngay jëflenté ak nit ñi baña nek jëflenté bu rafet té doom adama bu nek moromam mokay motali
innal insan yara kamal nafsihi 'inda al-akharin do ma dem bu nek moromam mokay motali kon nak yow nang ma motali ci sa am am ma motali ci sa xam xam nga motali ma ci sa man man ma motali ci sama xalaat amul yalla lu mu dajale ci kenn nit ko gis amna lu mankile ba mu dess yalla nil n'est parfait sauf le bon dieu yalla rek mat الكمال في طلب الكمال والكمال الأعلى هو الله عز وجل لولا سيد الشيخ واخ مات سوكو بغي دانكوي ساكو واي مات غو اندول اك واغنانت يالله ريكو ديف موتا يالله بيموي خاص عيسى بيموي تونتو ني واخ ني عيسى يالله لا اك يايام داف ني كان ياكلني طعام مسوما غيس بات بو غاتي نونو با بار يتل نونو باسكو كو خامني داغا لوت لوت با بولكول دي nga lotta lotta ba bo lekke soko gennul de noy nek yalla kana yaakulani ta'am alquran mu yiw kumu jangal da nga yiw ay ko gis muy wax vulgaire wala muy wax wax ju ñakete gene xamal ne alquran yaruko neysan serigne cheikh ne dama gis ben mak mu nga sol ci jamono tangay grand bubu ciawli tek ci manto tek ci jalla bi tek ci lune ba pare mu di ma chantage nan man nun ñi mawda yar manako det waxal ñun ñi yero keur mawde bu la mawde yoron sa ciol gi do ko sol tangay wi li nga so muneko dang may xass muneko ni nga waxe la la tonto te mag ñi buñu amul argument ci age lañu jëm fo degge ci waxtan duma sa morom ko xamata xamal ni amatul ben argument ah ba ca tegu moy adamu ihtiram al adat wa taqalid li nga fi fek nga ñew contre ko bari na intellectuel yo xamni sen mission dafa échec dañu ñew na li ne mag ñi newuñu ci deugal li baxul fekk du nonu da ngay négocier bo fekke sa papa ci négu ñax nga dal di fexé ba mu nekk ci gabline nga dal di ko ne dafa melni bu dé taw ki mo gëna résistant mu ne la wax nga deug ngeen di dem ba terrasse ngeen dem ba né way do to bari ne ko négu ñax baxul bu boba do to ko ma nox lu mu deug intellectuel yi jëk yi fo non lañ dan waxé bu ñëwé naan ñent ak terrasse dafa aram jigen ni sambata ndjay dal di def ben conférence caisse invité seigne babakar manul dem yabal seigne cheikh waye seigne cheikh daf leen wax ni leen sey bo xamanteni ci lañu takké sa ndey sa bay ci la joxé may guy jëk nga juddu ci boko dé contre d'auto nit waaw parce que ñom dañu amulon xam xam ba paré xamuñu won aduna waaw man dal naar yema jangal wala tuwab yema jangal li fi mag ñi defon dara baxu ci dédé ak itam adamu ihtiram al adyan dine yi même budul dine julit hormal ko waw dine yi al adyan samawiya moy yahudiya ak nasrani ak islamiya hormal al yeb ndax kenn ku nek yalla ngay wotel te kenn ku ne yonent nga waye nak am nga droit teunku ci l'islam ba ci tariqa yi ku ne meun nga teunku ci tariqa bu la neex waye nak nga hormal yi ci dess rabbi inni sadaqtu kull waliyin راعيا قدرهم بعين احترامي الا اني اخترت ابن سالم شيخي وعمدتي وملازي سيدي ابراهيم الله يرحمك واخ يالا ولي و ام گمناكو ولي و ام فونكناكو مي شيخ لما يالا بولل هم الاديان السماويه ييب يالا سي يالا لا نيو جوغي سي لا نيو ديلو الطرق الصوفيه ييب سي يالا لا نيو جوغي سي يالا لا نيو ديلو موي الكتاب والسنه موي سين شعار امول بن تاريخ بو ген لولو kon nu tariixa di gëné morom mi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum kay len ci genn kaddu go xamanteni mo dox suma digënté ak yeen moy ñu jaamu yalla te bañ ko bokalé koku moy le congrès triparti waaw ñepp mom lañu woté yonenti yi bokku ñu jamono mais ñepp ño bokk estil at ta'rifu billah wa da'watu ilayhi wal wa'd wal wa'id xamal nit ñi yalla moy kan ba paré de nga maam loy am bo jaamo yalla luñ lay tek bo jaamul yalla diine ba diine diine yi jeex asaman yépp li lañu woté kon dafa melni mbokk yi ñu bëgg sanni kaddu yéweku ma jox al ibrahim docteur ibrahima sané mu wax ci turu ancien du maroc suma paré jox cheikh haji malik buma paré momadou dia bu fekke am ngeen kaddu xeyrun bu ngeen amul kaddu ñu jox nak tidiane jom mu barkelu bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam
yeen mbokk yi ma ngi len di ziyara di jital ziyara bi suñ xarit suñ mak suñ serigne mohammed al amin jaxate ak ñi nga xamne ñom la andat ci liggey bu mag bi di wax ne ca Maroc lañ xamanté ca Fass Cheikh Ahmed Tidiane Sherif ñu bokk benn kër bokk benn fu ñuy jàngé muy Kharawiin nga xamné këru diiné yi Sénégal ñi ci ëpp fa lañ daan yebal seeni ndongo ñu xam ko ci mbax ci bëgg xam xam ko ci njub xam ko ci njambar ci lepp lo xamne day gañ l'islam wala day ñaawal ligey yu mag ni mu taxaw défendre ko bi hikmati wal ma'isati al hasana ndax comme nim ko waxe da'wa bi légoleg dafa am position bu nit di jël di défendre lam gëm mais nam koy défendre dana tax ba kamuy waxat koko gëna radical mom nak yalla baxé nako ci xam xam ci téggine ci hikma ba bo nekké ak mom bu la bëggé dindi ci dara sax dana ko jaaré fo xamné fi yow sa xel mo la yedd way dula heurté won ñu koy ndokel di len sédel né am ngeen ku bax di len sédel né am ngeen royu way di len sédel né am ngeen julit haqqan bo xamné du jey nit di len sédel itamé né am ngeen ko xamné fim tek tankam moy tanku l'islam ba motax lepp lo xamné mu nga ci ñun ñi nekkon ak Maroc dañ ci sawar ma nga and ak sama rak Aliou Thiam Badra ño xamne ñun ñop ño nekkon Fass Cheikh Ahmed Tidiane Sherif radiyallahu anhu di jang momu nekk suñ kelifa tem bi moy waxtane nak tem bu ama am solo la bo xamne bi guddé ak beccëk nit ñi dañ ci wara wax ndax yar ci ñaari anam lañ koy défé moy nga wax mo xam nga téré mo xam nga diglé benen ba moy sa comportement wané ko bañ roy la ci suñ benn nijaay day wax né yag ci am day wax né mbax duhut mana joxe xaliss duhut na lu may ku ni du bax ñun dé roy nañ ci mom wax né bax nañ waya fuñ dem danañ ko fa fatalé ko né li moko def ci ñun bon diko ndokel ci tem bi nga xamne julit ni su fekkone ni alcorane biñuy jang gudek beccëk jëlal suratu fatiha rek bi du xeb ko mais bu ga wax ne jëlal suratu fatiha li ci julit bi bakke yalla jël ci engagement ham sakku ci yalla mu jubal ko mu fekkone ni respecté nañ ko ndiko musibo bi ne ci adina yeb dana jeex ba lol motax yenen tibi sallallahu alayhi wasallam wanene julli moy imaduddin taw mu waxit ne ben julli du meuna bax lumay jang nañ fatiha bon engagement bi julli ni di wax ci alquran ci fatiha xamna imam bu ci delse dana ko gëna tass te ñuy koy wax guddek beccëk ci julli juroom ak nawafili te jikko yi di gëna yaqku bon war nañu sétat suñu bop suñ engagement ci suñ bop suñ engagement ci yalla suñ engagement ci lenen man nak lima gëna titel ci tem bi ñuy wax moy yar bobu ma waxon dafa amone ñu daan yaraté xam nu ñoy yaré fim ne téléphone mo yar nit ñi kër go dem mère ba mu nga yoré portable am pa bi mu nga yoré portable am xalé yi ku nek yoré portable am mais kañ lay bax société bu mel nonu kañ lay bax duñ leen jangal suñu valeur bajjen yi mam yi ñu ñëp dañ daan jouer rôle pour xamal nit ñi seen deug sëriñ ci la même chose
di nga tant yi ker buñ ko baye rew mi tak ker buñ baye tant yi rew mi tak parce que mag ñi bañ koy def dañ ko defone pour yarate pour xamal xamal nit ñi sen diine defuñ ko won pour folklore defuñ ko won pour lenn moy jangal nit ñi sen diine demal ñun ñu nekkon ci monde arab bepp rew bo dem tay fa le diine gëna manké dama dem maroc ci duros hassaniye ñu yobuma dekk bu ñu wax khimissat oustad xamnako ci majlisul ulama al a'la ne na fa def conférence conférence ba yaqhu toju doruñ ma daquñ ma way xamna lama len wax neexul len wala bettu nañ dama ne len ñun suñ problème afrique surtout sénégal ñuñ gëna jégué nar yi suñ diina gëna lot gëna neew manki manki lo limuy dem ñuñ gëna jégué nar yi suñ giina du gëna lot usta wax nako mag ñi nga xamne dañ jangi won ci alamul arabiy gënne fa ñew biñ ñewé ño jaka critiquer diina ji ta yow andi ho lu gën la nga fa fekk ta ba ngay démé liñ fi fekk mo la xërté ba nga dem fouti ko nga dem nak ñew contre ko yak ko ci leneen deug la nak sama même ni jaay bobu yag ci am day wax ni jiw dañ koy tan tay bo démé salum wala ci sénégal yob kep kuy baye da ngay fop sa jiwu tan ko muy gerté muy mbokk muy leneen mune nak bon tan du wey mag ñi liñ fi def baxna du deugula mais doy nañ di réviser li fi mag ñi baye est ce que ñun ci lañ nek wala nekku suñ ci nekku nak ñu xotaat suñ bop bon ñu ngi leen di gëreem di leen sant jërëjëf ci am di ñaan yalla dajé bi yal nañ ko tévé dewen amin amin inshallah e ki nga xamne mo koy taxawal ak ñi nga xamne ñom la ci andal yalla taxawulen amin amin ci daraja alquran wassalamu alaykum wa rahmatullah jazakallahu khairan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf حمدا لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأبد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي جوليت يفي تيو ناكاي ني توب غور اك جيجين ماك اك نداو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ngi len di nuyu di len ziyara di len balu haq di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala enanu yalla boole bal ñun ñep tabarakallahu yi jital ci nuyo bi sunu frère bi fadilatul imam al oustaz mohammed lamine jaxate mu yobale mbollem imam yi fi nek ak borom xam xam yi fi nek ñep nuyu itam tabarakallah sunu mbokum bop di sunu soppe Serigne Abdoul Aziz Mbaye Tabarakallah bunu ko nuyo mu yobale mbollem ñi tag yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baye Abdou ñu ngi lay ziyara di la xolé hadara bu tedd ba nga joggé Tabarakallah di begg lool itam ci fekk la ci jotaay bi jarignu bu baax itam ci message bu am solo bu meutele tay and ak jamono ju nek joge ci deun goru yalla
di Mawlana Cheikh Al-Hajj Abdul Aziz radiyallahu anhu ku fi tog rek tabarakallahu am nga ci bindu bo yobale lay nuyu di nuyu sunu mbokk Serigne Mbay tabarakallahu di nit ku bax momitam e délégation bi mandal nak délégation wu Sayyid Mohamed Al Mansour Si bu Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Si Al Maktoum radiyallahu anhu la tabarakallahu lu jitu muy tukki and nañu fi ay yoon ci turu kilifam di Mawlana Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Si Maktoum radiyallahu anhu ngir yalla ak ñew wetali ak deugereul oustad lamine jaxate bi yalla dogale mu tukki itam yalla def tabarakallahu serigne cheikh di nu yabal ci touram ñuy ñew diko wetali ci touru serigne mansour ba yalla dogal serigne cheikh laqku serigne mansour sa yu beccëk bi amé dana téla woté wax ni beccëgu oustad lamine jaxata ba na ngeen ko bayyi xel matna semaine daf ma won ni ma oustad lamine jaxate beccëgum bi na ngeen ci bayyi xel su joté ngeen def délégation dem téw na ngeen dan téwé ni ma ndax djulit la borom xam xam la té yit njabot la ci kër gi ni ma ñatti bu ci nek jar nañu sagal ko ci té yit du def dara lu muñu taggout ba tay ci fajar rek mune bu ngeen joggé ngeen and ak seen baye Cheikh Hadji Malick jité mi tabarakallah mune dafa naron dem sax fasel waye bi mu yegge ndigal li da fa yebbi ngir yalla dem wetali ji serigne lamine ni ngeen andak hajj magay sar andak oustaz bara samb ngeen demé jaar ci suñu mbokk al hajj ndiaga job ngeen dem wetalil ma lamine santal mako santal ma ay bokkam té ñaan leen ni leen luñu ko jappalé won nañu ko dolli tax ku melni mom ci jamono ji jarna jappalé jarna encourager jarna degeural ndax amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nas nak fayamkusu fil ard garabu penc bo xamni bunu ko suxate mu joxe ker joxe meññant wa tabarakallahu neena garab gogul lu jara suxat la te neena bokku na ci garab yoyu tay ci fajar nak daf ma wo mun ma abdul aziz jamono biñuy dundu xam nga lu ci farata manike yow lay deg lu nga joxat ma bind munima juroom ño ci farata mon ma bi ci jitu modi pass pass fek matna ñaari at dama ko bind message ni ko ya sayyidi wa mawlaya hal yumkinu ta'rifu al-aqidati bi annaha natijatu al-imani wal 'amal as-salih maniko est ce pass pass man nañ ko firé ni meññantum ñaar la ñaar ñoy boole ci jam juru pass pass moori gëm yalla ak jëf ju yiw est ce ñom ñaar ñoy juru pass pass ci nit mu tontu ma nima akhil aziz abdul aziz al aqidatuka al haris hiya allati tahmil imana wal ihsan wa tuqawwi al yaqin kama tu'inu ala al sidq wal ikhlas ka
ما تقوي على الصدق كما تعين على الصدق والإخلاص منما فغالبا ما يؤدي فقدانها إلى ضعف الإيمان والتزبزب والعياذ بالله منما عبد العزيز باس باس موي سام فالور يي نيك تي نيت كي مباخ يي يالا سوخات تي نيت باس باس كوي سام ba du rax pass pass akoy sam ba nit du soppeku munima ben bu gem yalla nekke ci yow pass pass mo la meuna dimbali nga dogu xam ñariñ ak garantie bi nek ci gem yalla ya ko wax sank la tarjiu baadi kufara ni xam ngariñ ak garantie bi nek ci gem nga dogu ni do genn ci tolu ngem mun ma pass pass moy dimbali jam ba ngem du ko recc bi ci dess al ihsan xam nga al ihsan moy manba bi nga xamni ci la tasawuf genné señ abdou nit dana julli nit dana wor nit dana dem makka nit dana dem azaka waye defin wa dana tax yalla jeppi ko ba yoy du ag ci yalla ben julli lutax nit di julli ba nopi yalla niko fa waydun lil musallin fa waydun lil musallin reub la di julli yalla di la reub lutax alladhina hum an salatihim sahun yangi julli waye xamulo julli lan la wara def ci jullit ba tax mouvement yi rek ngay def waye l'air gi ci julli du ag ci sa xol ni julli di raxase nit ba dotul wax lu bon dotul def lu bon yow julli nga 80 ans te kero nga gëna mëna wax lu bon gëna mëna wax lu bon def budé kor non la yenenbi sallalahu alayhi wasallam wax na ni rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju' wal 'atash mune bare na ko wor ba jant bi so munon nga dag sa kor da xif ak mar nga ci am amo ci tuyaba de dem makka nonu kadhalika budé azakala kadhalika lu ne nit man nako def ba nopi te du ci am tuyaba waye nak al-muhsin ci dug ci tadaru ihsan ko moy fexé ba lu ne ci dunda mu tuddé ko yalla ba nopi rafetal ka ba yalla du ko rejeté jëf ji dana rafet kaddu go dana rafet comportement dana rafet ba yalla nangul leppam li ma pass pass moy dimbali nit ba leppam jek leppam rafet mu tuddé ko yalla muni ma pass pass yitam moy tak nit ci yalla ba wolu yallam day yokku waye dotul sikki sakka dotul delu ganaw masalan yon ci Allah Ibrahim alayhi salam bañ koy sann ci safara sa bi malaka mi diké ni ko lo bëgg ma defal lako tay daf ko ni rusna nga xam sama soxla te yalla nek fi te bu don man la dama nan ko genné ma ci safara si rek la bëgg waye mu ne ko rusna nga xam sama soxla te yalla nek fi afiqa billah wolu yalla gogu mo ci circonstance bobu motax yalla duko setan fa aradu bihi kaydan faj'alnahum al-akhsarin yont yalla musa alayhi salam bi ka fir'auna daqe ba musa ci geej gi gestu gis ni geej le munu ko xous mu gestu gis ni fir'auna ngi aksi geejeug ci gannaaw fir'aw nang ci kanamam luko ay nitam wax inna la mudrakun niko se fini tay fi la sundu dundu de yam mun len kan la inna ma'i rabbi sayahdini xolal circonstance bobu bay abdou nga xamni jak ak titange fofu la gëna yombé mun len mukk yalla ngi ni to ko and ak yalla do jaxle ah sen sang nak yent yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam ci xuntuma han ci garu sawr kerek bay mu genné makka jëm madinatul munawwara ba nu dugg ci xuntu momale ba ñi di len top ba yeksi petax ma tag fa nen jargoñ ba lënd fa
ñu ñëw di xol naan fi mënul gaawé ni digënté bi ñu koy top ak nëgë ni mënu fi pétax fi tag fi nenn fi jar goñ lën di fi wa ko sayyidna abubakar di wax ndaysan yenenti bi xamni sayyidna abubakar njabot la bopam taxuko di wax waye yenenti bi la ñewant wa han waye lu ko yalla suñu borom defal illa tansuruhu faqad nasarahu allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا موني كون وولو يالا بوبو باس باس تي يالا رك مو مانا سام جوليت سامال كو جوليت بي با وولو يالام دو واغنيكو موني ما باس باس بو نيكي تي جوليت مولا مانا ديمالي با لودول دغ دو ген تي سا گيمين بوي واخ deug ngay wax boy jëf sax jëf je day nek jëfu deug xam nga jëf dana nek ngistal bobo gëna bon riya lay doon wala nga wax wax ja nek ngistal wala ndegutal budé pass pass nga ci yow loy wax yalla lay tax loy jëf yalla lay tax amul triche muni man nak ñak pass pass dina tax sa ngëm yalla lompañ neew doole bo fu la shaytané fekk foyela fu la bakkan fekk foyela fula aduna pisse nga fatte yalla fula sa soxlo bop yitele nga fatte yalla sa bop gënal la yalla muni yalla nñ ci yalla mu sami nami muni kon pass pass moy farata bi jitu biko ñaarel moy lèr lèr gogou nga xamni nak pass pass bi nga am ci yalla mo koy jur muni lèr gogou mo lay dimbali nital la ba do fakastalu ci yoon wi nga soobu jëm ci yalla ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور من ما نيتل بي فراتا موي خام خام موي من دا خام خام اك نجانغ بوكول دا نا جانغ تيري با جيهال موي غنا رير مباما تا غناو دك با خام خام اك نجانغ بوكول موني ما خام خام بو جورول ñaar دو خام خام نجانغ لا موني كو سيبان اك بان muni ma fexé ba nga xamé li lay jariñ ci bir li la neex xamé li lay jariñ ci bir li la neex ndax nekul lu la neex rek di la jariñ asa wa asa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum ak wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum muni kon xam xam warna mëna dimbali nit ba mu ragné li neex yalla nga xamni bu ci teunko mo koy jural ngeureumal yalla mu top ko xamé li naqar yalla nga xamni ku ci soobu yalla jeppi la nga moytu ko muni lolou bu amul xam xam neeku fa ñettango muni ma bako ñentel ci farata yi jamono ji moy wërsegu lew o xamni bo amé soxla war ko faj muni da nga fajj sa soxla ba ta do doyadal sa bop muni ndax wërseuk boko amé amin wu lewul lo ci mëna fajj lu nekk bokay fajj ya ngay toroxal sa bop kon nak wërseuk wu lew wo xamni beccëk bo amé soxla bokay fajj fajj ka ci ta do torox muni lolu moy ñentelu farata muni ma juromel bi nak moy barké muni ma barke bobu nak xam xam ak lera koy jur muni ma ko sakku xam xam nité sa xam xam ba xamé li bax ak li baxut top li bax bayyi fi li baxul muni ma yalla may la lèr nga nité ke ba fakastalu lo muni yalla barkel sa dundu muni kon ku sonu na nga sonu ci juroom yi ludul juroom yi du farata muni mu ngeen démé nak ngen ndokelal ma mboloma nuyul ma bu bax oustad lamine jaxate ni ko ñu ngi koy ñaanal yalla yalla guddal fanam yalla defal ko tawfiq yalla defal ko taysir ni mi itam bu ngeen dem ak yeen ni ko mission bobu mu nek moy mission bi mag ñi nekkon te moy jang ak jangale wa jang ak jangale bu len ko bayyi ba mukk wa sama papa sama way jur bu bax papa seigne babacar ci abdulaziz na yalla yok ko fan ak wir daf makay wax rek jamono yi munima papa maneka munima
ma ngi lay suivre bu baax waye bu len nopi da wax len mune ma gannaaw ñiw baax ñiw am xam xam ñepp ngi wax terewul yaqku yaqku di gëna bare bu ngeen noppé musiba am mune kon da ngeen gis lu ne da ngeen dégg lu ne waye bu len nopi wax len kon nak tabarakallah oustaz message ba ngi nonu ñu bal ma ci guddal bi ngi ndokel sa mbokk yi nga xamni yena bokkon ci daara ja tay ñu ñew di la wéttali di la gungé tabarakallah yeen ñepp kenn ku ci nak yalla yalla defal len fathan yalla yalla defal len tawfiq ak taysir ak najah ñu ngi nuyu ñepp di nuyu sama mbokk oustaz cheikh ahmed tidiane beng tabarakallah gëjë ji sé lol ma sha Allah di nit ku baax di xam xam ñu ngi yamalé fofu kaddu gi lañu doon wax ñaanal na oustaz bay haji malik gité pour mu yëkëti kaddu way munima yaay wax comme way jur la nak sañu ma téggi ndigalam lolo tax ma yëkëti lolu waye ñu sédel leni bay abdoulaziz mi nit ku bax la deug la nit ku yiw la nit ku am colère la tabarakallah man sama soppé la di sama woléré señ abdou yanna yalla motili sen mission assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daf di bo de wax ci lamagnu mbolo saño nopi ngir sa jëm waye kon kaddu gi mënon na ñak dañu formé ben groupe WhatsApp batu WhatsApp nak dafa xop bizarre ndax nit ko miné groupe WhatsApp bo tuddé ko soppé maktoum moy ñu sopp Serigne Cheikh Tidiane ci maktoum xamna lolou buñ ko doñu defé na ni dina upp ay millions yi millions ba demal nga wax len ko groupe bobu nak duñu fa jangalé dul xam xam xéti xam xam yi gëna rar lañ fay jangalé oustaz Lamine Diakhaté mi bokku ci ñi fay jangalé xam xam difa jangalé xam xam yu kawé yo xamné téré bu né man nga ko jang ta do fa ag ñoñu nak tay ñom ño ñew don ko ndokkel si ci bisu tay bi don ko sante diko geureum ndax li nga xamni mom la fay joxe ci walu xam xam ak diñu fa magal mënon nañu doylo li oustaz Abdoulaziz Fall wax ndax mom mi ngi ci groupe bi ñu ñew fi délégation bi yaatu na mais buñ ci tuddé ñent dañu yobaliñ ci dess ñepp buñu tuddé oustaz Mohamedou Lamine Diop ñepp xam nañ ko muy borom xam xam ñu tuddu oustaz Tidiane Diom tuddu Pape Malick Sy Thiam tuddu oustaz Bamba Seck nga xamni mom Serigne Lamine moko jangalal bopam buñu tuddé ñooñu man nañu ni tuddu nañu ñepp waxtaanu tay bi nak man bi oustaz di waxtaan dama wax ni nit ñi war nañuy deglu borom xam xam yi tay fexé jariño ci li ñuy wax Sénégal duñu deglu borom xam xam pour jariño ci li muy wax bu oustaz Lamine Diakhaté waxtaané ci ni ndaw ñi duddu gi ñu duddu l'islam witilé yakoté kan moy responsable ak lan moy solution ki radio yi ci Sénégal yépp direct lañ ko doon def parce que moy question bi jaaxal ñëpp mais question bi oustaz Serigne Cheikh Tidiane si maktoum daf ci une solution avant Serigne Cheikh néna mag ñi dafa amul leen jaaxal muy iblis shaytané mo jaaxal ñëpp yonentépp mo len doon jaxal awliya yu bari mo len da nitu yu bax ñu bari mo len jaxal Serigne Cheikh neena mag ñi biñu jaxlé ci shaytané dañu négocier ak mom parce que ki nga mënta genn sa kër négocier ak mom rek nga man mag ñi ni iblis bayil ñu fi ñett suñu sijaada suñu potunda ak suñu kurus soñu bayilé li fula neex ci kër gi duggal fula neex gennal lula neex defal
ma di ci waxtane nitu yalla bu mag di sa xarit yow oustaz lamine muy cheikh ahmed tidiane diop munima est ce waxu serigne cheikh bobu deg nga ko ndax xam nga sidiada ndax xam nga potonda ndax xam nga kurus maniko lolu moy lan wa dañu nek ci conference bi munima potonda moy xel mak ñi nenañu fexé ba seen dom dinañ ko jangal xam xam bo xamne xam xam bu ñëwoti day barastiku way du sax ci ñoo munima sidiada moy xol mak ñi dinañu fexé ba seen njabot ñu jëk ibis ci xolam luñu jangati day tégué ci kaw di barastiku way dootul sax munima kursi moy seen ruh dinañu fexé ba nampatal seen njabot ci jaamu yalla ba liggéey wut alal mbiru aduna politique luma meuna don mën leena galankor ci jaamu yalla ñetti le serigne cheikh genné comme solution mota gis nga njabot gi li occuper nit ñi tay mudi portable yi jaaxal ñepp nañu négocier ak portable yi parce que meuna toko téré njabot yi dem nañ ba légui ñi jangalé kat yi sax cour yi ñuy joxé ci portable lañ koy jaaral kon kan mënu ko xañ njabot yi mais négocier ak portable fexel ba sa temps wu njabot la cey farata bu ci portable am accès fexel ba sa jaamu yalla njabot li ci farata bu ci portable am accès fexel ba sa njangu njabot sen xam xam la cey farata bu ci portable am accès solution ya ngok ngene bal ñak assalamu alaykum wa rahmatullah abuna abubakrin wa in kana fil qabri رضينا بشيخان إلى آخر الدار أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيقا الى اخر الدهر لمن انتمي ان لم يكن لجنبي بمن اقتدي ان لم يكن بابي بكر خلالك جوه القلب يا طير حبي فبيضي بخير واس فري اسعد الطير لطيف والروح ذكر تتو ذكر يزيد علينا اغزة وغائب فاكرم بي من غائب وفي الحجر فتن عاش محمودا ومات محمدا ففي حالة يهدي وفي حالة يقري تربى على هاتين إرثا ونشأة دفلني لسرين شيخ وخ سرين بابا كرسي كريما وفي هاتين رمز من السر أخلايا إن أحسنتم غير وصله فدونكم عهدي ودونكم الوسر بلاء على أهل الطريقة السخط بقول من الحبر الذي أعظم الحبر وقانا به الرحمن كيد عدونا ونجى به الأصحاب من قبضة الشر بأحمد بالمحمود بالختم بالرضا وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى البدر كفانا لباس الخير أن كان عدو لدينا ثنيا في لباس من الخير رمى فأصاب الصيد كل إصابة فلم يبق إلا أن نقبل بالشكر سماحته تغني المريدين عن ندى ورأفته بالمؤمنين عن السير
يمينك لا أنسى يمينك دائما أبو الفضل ما لغير ذكرك من ذكري أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا بشيخا إلى آخر ما ندعي ما ندعي أملام رام ما ندعي ما ندعي دوسين مرام ما ندعي ما ندعي أملام رام ما ندعي ما ندعي دوسين مرام ما ندعي ما ندعي كنك سينكو bakarek daraman ya madoy amulo morom bayanu doy sayyidi abubakar bakarek daraman ya doy do sen morom khalifa dige dus ya ngi baw do sen morom wala ngay melom jafenga ay solom do sen morom khalifa dige dus ya ngi baw do sen morom wala ngay melom jafenga ay solom do sen morom l'islam bi ay ki ko yor tariqa bi ya ko yor dunya ki ngom jafé wo melom do sen morom wa molem ko ba way josil na bay def len ni ci khalifa molem ko ba way josil na bay def len ni ci khalifa molem ko ba way josil na bay bay do sen morom dunu war na makak fas madi na jof nuro ñan len digel l'islam tariq bi amna yon ku ci moy teyes lu ci wo ca mbay da togn borom ya donu cheikh tidiane sharif yore ji koy yonen ya yor garatu asabay do sen morom bay khutbul wara bay khawsul ulad do len ni ci khalifa ay khutbul wara gor gay khawsul ulad do len ni ci khalifa ay khutbul wara bay khawsul ulad do man lu gem say mbir te yakar say ngeen do sen morom bay central dinamo bi ya ko yor ku ci tal baler bay central dinamo bi ya ko yor ku ci tal baler lampam suna go da di fay do sen morom bay docteur batin bay ay weral qali ak yene khalifa docteur batin jabay we qali ak yene fi atun tashud ila najati رحيلا وترود نحو ظلالها توصيلا هذه بهمتي هل عليتي أو غدت تعطى بهمتي هاهدا وسبيلا من لي بنفس تقتفي آثارها وخطا تعد على النجاة دليلا وترى بما في الكهف رمزا خالدا بالبر وال إحسان كان كفيلا وتفرقوا في خيرة أو غفلة كل يؤيد رأيه المخزولا كفدم سيار دوسين مرام شتي جانسين ولذاك شجعت السماء بنورها فئة السعادة كي تسو قلجيلا ولكي تجدد للرسالة ما بها من بينات تنتق المسؤولة ولكي ترى تقضي النياق لغوصها ولتستفيه سيد المأمولة ولتستريح من البطالة إنها شر العناء وترتديه بديلا ولقد ألفت أبا الحبيب وعلمه يكفي المريد إذا أتاه نزيلا وألفته والصالحات غناؤه ورأيته يشفي بذاك أليلا كلماته خطواته لحظاته أدحن مقدرة ولا
tadila mu fa dem siyar do to feug do sen waro chati jan sine waliza ka qala lahul imam muakkidan ku def ni yalla gudi fa tasir qiyadatim mahmula wa warista minni ma ya'ud musajjalan li riwayatin wa dirayatin تسجيلا وورست فوق كل الروح سيادة أبعدت عنها الحاكم ضليلا فدم سيار دو فقج دو سين مرون شت جان سيني وأتاك لا بدعاية أهل الصفا أوفر منك معاند إذ حيلا وبذاك أصبح عينه بل ذكره يحيى مع أجيال جيلاً جيلاً لم يشعروا بغيابه في قبره هل غاب من سكن القلوب خليلاً فدم سيار دوتو فقج دو سين مرو ويلان محمد عبدالله دو سين مرو نبينينا شيخ تيجان شريف دو سين مرو شيخنينا مودو يا مودو دو سين مرو مودنينا خليفايا يا مودو دو سين مرو جفندو لين تيمباي جفندو نانو تيمباي جفندو لين تيمباي جفندو نانو تيمباي جفندو لين تيمباي جفندو نانو تيمباي جفندو لين Cheikh Jafanu nanu Cheikh Jafanu len Cheikh Jafanu nanu Cheikh Khutub baangi ne Khalifa Babakar Khawsu baangi ne Khalifa Babakar Fardu Jami'oy Khalifa Babakar Jafanu len Cheikh Jafanu nanu Cheikh Jafanu len Cheikh Jafanu nanu Cheikh Jafanu len Cheikh Jafanu nanu Khutub baangi ne Khawsu ya di Cheikh Seydi Aboubakar si Bakar ak darama ya no doy dos sunu baye apply jom xama lan la le bolon serigne babakar si waye fay nako bakar ek darma ya nu doy do sen moro futu ba nu doy hausa sunu doy arab la kumba chamse bakar ek darma ya nu doy do sen moro sunu baye cheikh jaxate xama lan la le bolon Seigne Babakar si waye fay nako Bakar ek darama ya nu doy do sa tabarakallah Bismillahir Rahmanir Rahim Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'uzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يدلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سيد البشر مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ رسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وترك لنا على محضة البيضاء ليلها كنهارها لا يصيب عنها إلا هالك مفتون وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثره من يوم الدين بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم السلام ورحمة الله نيغي نوي جاتاي بو تيد بي ييب نيغي لين دي زيارة نيغي لين دي ندوكيل سي دجي القرآن بي دجي بوري بي زيار بي اك نويو بي اك ندوكيل بي ني جيتال سي فتبارك الله على عالم العلامة السيد امام احمد لمن جاحته ايده الله ونصره نيغي نان يالا يان يالا دغرل كو يان يالا يوك نديمبلم واي يان يالا غودل فانام تامي كو وير سي بارك يوننتي بي عليه الصلاه والسلام مبوكي كادوي تانت اك كادوي نغرم موما تاخا جوك واي لو بري داف في جار ما بغا رابيلي توتي ريك fa tabarakallah ni qadi nga xamne serigne bi amna yumu evoquer fi yo xamne ñun ñep ndekete kenn ku ci nek fi nga tok yow yaay masoul bi ci sababu anhirafu shabab lolu moy lan moy ñun ñep tay ji kenn ku ne hadith ibn omar ba mo xone bi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ne
kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi kon kenn ku ne soko dello sa bop rek penc mi dina yewen tay fa tabarakallah liñu gis ci ndaw ñi ñun ñepp ño ci bok yem kenn ku ne bo genné rek sa beut yem ci waye serigne bi tuduna ko me ay solution amna tuduna ay solution gis nga solution yi manam bok nañ ci ñu fexé bañ jangal ndaw ñi serigne bi waxna ko legi serigne abdul aziz neena ñaar rek ci lañuy yaré ben bi moy fexé ba nit ki xam moy bu jëk bi bu ñaarël bi moy yow mi muy roy nga teggu ci djub su lolu amé mbokk yar man na am bu lolu amé man nañu genn ci azmatu qiyada parce que li mo jur al azmatu al qiyada te moy crise d'autorité ba kenn manatu la wax sa njabot jaaral fi mu jaar fa lolu nak kon nañu fexé ba jangal ndaw ñi def ci ñom al qur'anul karim ku al qur'an nek ci deñum koku du defiyé way juram du defiyé mak mudul way juram sax dajé ak mom ci all rek du ko defiyé waxuma la nak way juram mbokki kon li def lolu tay bok na ci ñu favoriser njang mi nga xamné fa tabarakallah mom lañ warona mujjel ñu jëkkel ko moy ñun xamuñu bidaya dañuy jël nihaya tambalé ca té li wara jitu ci nit moy jang ba xam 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 nak la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam waxon man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm wa man arada huma ma'an fa alayhi bil ilm wa man arada al ilm fa alayhi bil qur'an kon mbokki xam xam moy al qur'anul karim tay nak li nga xamne gis nañ ko kon bok na ci sagane giñu sagane xam xam bok na ci manam ñak giñu ñak tapo da ngay gis kër go xamne ñi fa nek ñep ño bok ben ndey bok ben bay waye kenn ku ci ne so wété ya ngay wax ci sa morom safan yene wulo ko lu bax gis nga manam ay nit man nañu bok ben tol bar tojantay bop ñu wëlbeete ku arrangé len ñu and man nañu jamaalé wala ñu bok alal ba tojantay bop ñu wërbeete ku arrangé len waye nak kiñaan mom xol bu mu dugg borom kenn mënu ko défaré imam shafi radiyallahu ta'ala an da fay wax ne kullu adawatin turja mawaddatuha illa adawata man adaka an hasadin kon kiñaan tabarakallah xol bu mu dugg yalla ñu jallu musal day sabab tapo du am and du am jammo du am te bu lolu amul bu boba crise bi duñ ci jop mu te nak wayatahattam ala al murabbi warna ci yarkat bi an ya'khudha ñu japp bi ay di shabab ci loxo jeunesse bi waye wa inqazihim ñu xettali len min waylati hadhihi al afat ci musiba yi nga xamne fa tabarakallah tasna rewmi ba ñun ñep kenn ku ci nek na la woor ne am nga ci part de responsabilité kon lolu tay fa tabarakallah ñun ñep kenn ku ne fi nga tok mawdu' bi affecté na la manam bo leena ci bir degg nga ci sa bop yek nga ne bo deme amna lo wara defara serigne yalla yalla guddal safan ci barki yonnati bi alayhi salatu wassalam yonnati bi sallallahu alayhi wasallam hadith ba rek usikum bi shababi khayra sallallahu alayhi wasallam neena ndaw nañu bayyi xel ci ndaw ma ngi len di denkuti ci ndaw ñi fa innahum araqu afida neena ndaw dafa sensible dafa noy xol fa tabarakallahu tay mag ñi bu fekente ne dañu jaar ci ñalli bu boba ndaw ñi seen ginnaw ci ñalli rek lañuy dëkk loolu rek moko waral kon daal ñu ngi sant ñepp di gëreem ñepp bi sifa am wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu tataan ñaan amna nak ay mbiri ndoyen yu ñu fi defalon tabarakallah mu ngi ci kër gi ah muy saraxu daara ji rek ñu bëgg rek bu ñu joggé yegg ci kër inshallah ñu jëfëndiko fatiha salat al-fatihi kon ñu def salat fatiha salat al-fatihi hadi al kuyunanti bi sallallahu alayhi wasallam señ jom ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bismillah سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا
Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.